Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla suñu borom dolli ko kulla shay'in Mountakha yàggal ko fi lool ba lu mu yéene ci liggéeyal Xadimul Mustafa yàlla na ci def lu koy njort yëpp. ñuy ziyaara waa daayira Muxaddamatul Xidma te leen di dokkeel ñoo ni ci seen taxawaay bu rafet te muy daayira boo xam ne ku ne xam na ne am nañ tawfeex yi ñu féetale leen barab bi nga xam ne mooy barabu Cheikhul Khadim ndax lu mu bëggoon la fonkoon ko lool taxawal ci boppam ñaan ko yàlla ba may ko ko te mooy jumaa ji ñu jël ci ndigalu Cheikh Saliou Mbacké na suñu borom yokk leeri yërmande ci moom ngir ñuy taxaw wàllu yamale sàpp yi ak i tàqale diggante góor ñi jigéen ñi mu ne ba yokk sax wàllu iid yi wàllu bisu àjjuma rawatina waaye tamit lépp lu aju tam ci ay waxtaani diine ak di dimbale ak di laabire mbokk yi ngir ñu mën a xam fan nañu teg seen tànk loolu lépp ci seen wàll la te ñu ngi ci taxaw te ñu ngi ci rafetal yàlla nañ ci yàgg am ndam di ci jiital nag yi nga xam ne moo ko jiite ci sëriñ Afia bu sa al imaam yàlla na ko yàlla yokk tawfeex ba tey mu bokk ci seen liggéey saa su gàddu Cheikhul Khadim bi ñëwee muy weeru koor yi ñu nekk ñu taxaw temm nag ci di dundal roox yi waaye di berndeel weer yi nag bokk na ci man gan nga xam la gan gi gën a bëgg nga taajal ko xeeti ndab yi mel noonu ca gan gi nag berne yi mu soxla Cheikhul Khadim mi borom gan gi wax na ko te mooy mukarraman bi xira taati wa sadadi ay berne topp yàlla ak njub kon yooyu yëpp jotaay yi ci la bokk moo tax bis bu set rek dana am benn thème boo xam danañ ko andi muy ab tomb boo xam ne xam nañ ne dafay jariñe ñu jël kenn ci borom xam-xam yi ngir mu ñëw ceeg ñun andi ci leeral léeg-léeg sax mu am ay laaj ki tontu ba tey ay borom xam-xam di ko méngoo ngir rek bëgg a dundal roox yi waaye tamit gën a jariñante rek ci diine waaye loolu lépp mu lal ci xam-xam te loolu la ko borom barab bi diglee muy Cheikhul Khadim radiyallahu anhu kon moo tax daayira Muxaddamatul Xidma mu del si waat tey kon ci biir waxtaan yooyu muy def naka njëkk bi weeru tàmbali ak léegi ca at yi ko jiitu yëpp muy demee noonu ñu fas yéene andi na tomb bu yitteel tomb bu am solo lool te mooy dawrul masjid fi xayaatil muslim muy taxawaayu jàkka ci dundu jullit mën nañ ko firee noonu taxawaayu jàkka wala jàkka ban taxawaay la am ci dundu nit wala ban dool wala lan la war a taxawe ci dundu jullit bi ñu bëgg cee ànd ak koo xam ne ku ñu ñël la ci waar wi di borom xam-xam di jàngalekat di borom daara muy sëriñ Cheikhouna Bousso moom sëriñ Sii moom sëriñ Mawlaay Ali Bousso moom sëriñ Mbàkke Bousso sëtub sëriñ Mbàkke Bousso nag bu ñu ko dee waxtaanloo ci tomb bii jëm ci jàkka nekk ci jàkka boor ci jumaa day mel ne kon andi nañu wàll gi jëmee nañ ko fa mu ne fa mu war a nekk ndax ñoom kat moom ay maamam ñoo doon natt jàkka ji jumaay Tuubaa ñoo doon méngoo jëm ni natt ko ak taxawaay yi nga xam ne moom lañ ci war a taxaw ba ñu mën koo def moom doon jàkka wala mu doon jumaa kon moom nag moom it wàllu boobu da ci yëngatu bu baax a baax di ci dox tam ay jéego yu am solo di jàngale xam-xam tam yor daara ju mag foofee ci Gédé dafa jàngale xam-xam gannaaw boobu jàngee ba noonu ndax nit lu mu amul mënu koo joxe ba ñu baree bari bàyyi ko ci ay loxoom ba doon sax boromi daara te lépp ci daara la juddoo kon sëriñ Cheikhouna Bousso mi moo ñu bëgg a andil tomb bi nga xam ne moom la ñu tàmbu tey ngir bëgg de mu waxtaan ci mbooloo mi te am na yaakaar ci ne luy jariñe lay doon ndax tomb bu yitteel la bu ñëw ci jamonoom la ndax ndekk kon bu sëñ Cheikhouna waxtaanee ba noppi danoon xam ne kon jàkka daal kon ñëmul rek ci nit ki julli dem waaye ndekete am na yeneen taxawaay yoo xam ne jàkka ndeke dana ko taxaw ci dundu julli bi loolu Serigne Cheikhouna moo ñu koy leeral kon Serigne Cheikhouna
asalaamaaleykum. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana muhammad wa man wala. jërëjëf sëñ imam ñoo ngi ziare mbokk yi fi teew yëpp di jiital ci ziare boobu nag ki nga xam ne mooy kilifa dëkk bi di borom barab bi di Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo yilif Touba gépp yilif murid yëpp nga xamante ne si ñoo ngi ñaan yàlla kon mu yàggal ko fi bu baax a baax te wéral ko. ginnaaw loolu bi fi sëñ Abe jaar sëñ imam jaar rek sëñ imam ñam di siyaare bu baax a baax mbokk yi nga xamante ne si ñooy taxawal yu am solo yi muy daayira Muxaddamatul Xidma nga xam ne bu ñu ci tuddee sëñ Abe Bousso mi nga xamante ne si moo ko jiite rek mënees naa teg ñëw bi ci loxoom mu jot ñu koy mbooleem moom mi ko jiite ba ka ca gën a ñëw ak doom ba tànn ci zaay. gannaaw loolu nag comme ni ngeen ko xamee rek ak ni ko sëñ imam waxee tey jii dañ fas yéene waxtaanee ak ni mu ko leerale mooy tomb boo xamante ne si bu am solo la lool ci lislaam ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dikkee ba tey lu am solo la lool ba lislaam taxawee ba tey biir bi ñuy addiñ am yëpp ak ñeent téeméer ak nangam soloom muy yitte ji mu am maanaam ci di ko defal ak jullit ak di ko def ci ñu dut ay jullit sax te def ci biir askan wi yëpp loolu jëreetu te laaj kon moo tax tomb la boo xamante ni si xaj na daanaka gaaw dugg ci rek moom mooy baax ndax bu ko defee liñ ci bëgg a leeral ko su neewu xaj na mu xaj ci waxtu bi insha allahu taala waaye li ci am solo mooy comme sëñ imam wax na ko léegi jàkka moom fu ñu ko waxee rek daanaka ki gën a néew xam-xam buñ ko laajoon lan mooy njariñ li mu am ci lislaam yaakaar naa ne mën na koo xam te du jar muy doon koo xamante ne si sax xaj na ku bari xam-xam la wala ku jàng la waxuma la nekk suñu maas kon waaye buñ ko doon xamle ci xamle bu gàtt moom jàkka daanaka xawees naa mën a wax ne mooy léppi lislaam moom jàkka mooy léppi lislaam li ko waral ni ñuy dégg ñu ne xam-xam yi ñu daan dégg yëpp ci lislaam mooy xam-xamu naxwu bu njëkk dafa doon xam-xam boo xamante ne si dafa beru xam-xamu tasawu doon loo xam ne daa beru ak xam-xame lislaam yëpp amul benn boo xamante ni si dafa beru woon daal di jëm ne lépp daa doonoon benn nga xam ne dañoo dem ba yàgg ñu dugg arab tàmbalee dugg ci diine lislaam yi bu ñu làkk arab di juum ak yu demee noonu loolu daal di tax Seydina Ali daal di santaane ñi daal di am fu mu féetale wàll googu noonu ne ko demal féete woowu foofu ngir bind ci ngir ñi nga xamante ni si dañoo bees te namtuñ làngu arab xaj na bu ñuy wax mën nañuy def ay yàq ak yu demee noonu naxu daal di beru loolu am matière usul fiq yi fi nit ñi mënees naa wax ne comme ni ñu koy waxee naan al imam Shaafi'i moo ko créé ci biir lislaam maanaam xaj na dañuy wax rek ka fànnin mustaqil maanaam mu doon fànn goo xamante ni si bu beroo waaye ñoom it ñi ngi jëlewaat ci fiq rek atte yéeg lépp ci lañ ko jëlewaat loolu it mën nga koo wax ci yeneen matière yépp ci lislaam lépp benn la woon ba ci école bi ñu nekk nga xamante ne si moom la ñu wax tasawuf nga xamante ne si moom ci la sëñ Tuubaa sosé tariqatul murid yi ku ne xam ne ne ci lislaam la bokk mooy ñetteelu ponk lislaam li ko tax a beru lu dara lu rek bi nga xamante ni si dem nañ ba islam doole ji bari mu mujj doon état ak yu demee noonu wala nguur nit ñi di gën a bëgg addina dëddu addina di gën a sori ak not bakkan ak yu demee noonu ca la amee ñu jóg rek daal ne wàll gi ci lislaam la woon ñoom tàmbali daal ne nit ñi dañoo bëgg addina tàmbali di ko yittewoo ci seen dundin ak ci seen i wax yi ak ci seen i jëf ak lépp moom it mu daal doon école boo xamante ne si far na beru loolu nag dama cee misaal yu gàtt yooyu rek ngir loolu yooyu taxuñoo jóg mbir mi noonu la demee ci jàkka mooy lépp lislaam noonu yooyu mu daal di sosoo ba doon ay école yi doon école yoo xamante ni si ci wàllu gëm-gëm la yi doon école yoo xamante ni si ci wàllu fànnu xam-xam la te lépp doonoon benn nga xam ne bu njëkk daw ñu ko seetlu nit daana làkk arab te du xam li maf'ul bihi du xam lan mooy doon faa'il te du yàq nit daana way te du jàng ilmul aruud ba tey nit daana doon ummi sax mën a mokkal ay diiwaan yu baree comme di mokkal ay sonra u jaahiliya ak yu demee noonu ànd ak loolu lépp dem nañ ba matière boobu daal di bari ñu di ko wax adab ak yu demee noonu kon loolu rek la bëgg a leeral ne loolu boo ko xamee rek li ma wax ne jàkka moo doonoon lépp lislaam it loolu dana leer li ma wax ne mooy lépp lislaam mënees naa wax ne jàkka moo doonoon fi nga xamante ni si fa la ñuy dajee ci lépp loo xamante ni si dafa jëm si dundinu maanaam askan wi ci boppam lépp loo xamante ni si dafa jëmoon ci politique ci biir jàkka la déparé lépp loo xamante ni si dafa jëmoon ci wàllu koom-koom doomu aadama yi ci jàkka la déparé
lépp loo xamante ni si dafa jëm ci wàllu xam-xam ci jàkkale départ nga xam ne suñ ci doon misaal tey rek mënees naa joxe ne fii ne li ñuy wax université tey nga xamante ne si ñëpp ñu jàng ñu baree bari ci la ñuy jàngee ñu naan ci wolof ñu naan ko daara yu mag yi loolu lépp jàkka yi moo ko jur ndax tey boo seetee jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam masjidu rasul sallallahu alayhi wa sallam maanaam dafa taxawoon taxawaayu université moo génne saxaaba yi nga xamante ne si ay fuqahaa am nañ ci ñoom ay xudaat di ay attekat am nañ ci ñoom ay faradiyun am nañ ci ñoom ba mu àgg ay mufassirun ak yeneen ak yeneen ak yeneen jàkk yooyu ci lañ génne mënees naa wax loolu moom tey boo seetee saxaaba yi nga xamante ne si dañoo duggoon ci biir lislaam ci biir gox yi Afrique yi ak Asie ak fépp ci àddina bi di def li ñu naan ay ubbeem wala ay futuxaat ñun ñëpp da nga gis ne li ñu bari bari xam-xam ak lislaam bi ñu taxawal ak la ci juddoo ci ay borom xam-xam ci anam yëpp moo xam wàllu fëlëg la wàllu falsafa la ak wàllu bu mën a doon rek da nga gis ne ñiñ jàngaloon ca jàkka ya dong ñoo mujj léegi daal di tasaare xam-xam boobu borom xam-xam boo fi dégg rek li ñuy wax université ci maanaam bi mu amee nii nga xamante ni si moom daa génn ci jàkka ji dem doon fànn wala mbir moo xamante ni si dafa beru loolu boobu amagul ñëpp ci biir jàkka ji lañ jànge woon mën naa ko misaal comme ni ma ko waxee léegi ci masjid rasul sallallahu alayhi wa sallam noonu nga koy waxee ci jaamia bi nga xamante ni si moo nekkoon Fustaan nga xamante ni si Amr ibn al-As radiyallahu anhu moom moo bañ ubbee Égypte mu doon fa waali ba moom moo ko taxawaloon noonu ngay waxee ci Xayrawaan yi ba fa ko ñoo Uqbatu bnu Naafi' demee noonu ngay mën a wax ca maanaam Tunisie la ko wax noonu ngay waxee ba ni ñu wàccee ba ak si al Maghrib yëpp l'islam jàkk yu mag yi ngay dégg yëpp nga xam ne ñoo mujj doon université yi mën ngaa wax ne masjidu rasul mujj na doon ay université ci maanaam bi ñu ko xamee nii mujj na doon ay université ba tey ci maanaam bi ñu ko xamee ci masjidu rasul ci boppam al jaamiu al azhar ku ne xam ne université al azhar bi nga xamante ne si moo nekk Égypte ci jàkka la jóge Xayrawaan ci jàkka la jóge maanaam jàkkay Xayrawaan laa bëgg a wax moos manees naa waxee ne jaamia bi nga xamante ne si moom la ñu wax az-Zaytuna ak yu demee noonu ci la jóge ni ki noonu jaamia bi nga xam ne mooy al-Xarawiyyin manees naa wax ne ci diggante Faas ak yu demee noonu ña saxaaba yoo yaroon ñu topp lislaam bi rek ba keroog muy wàcc ndànk-ndànk loolu rek moo mujj kon li ma bëgg a wax mooy jàkka moo doonoon lépp tey foo dem fekk fa ab université rek boo xam ne ci islam la jóge xamal ne ci jàkkale ne woon dañoo toogoon nii rek di jàngale majaalis ak yu dem noonu muy xam-xam yu kawee kawee yoo xamante ni si boobu tuddeekuñ ko université loolu dama koy misaal ci wàllu xam-xam rek ba ni xam-xam génne léegi loolu madda wala jàngukaay mu assasa boo xamante ni si daal mujj beru ñu naan jàkka ja naan jaamia ba ak naan jaamia ba naan maanaam jàkka ja ak université ba loolu yi kon jàkk mooy lépp dara beddi ku wutoon loo gis ci lislaam yi ni ma ko waxee ci politique xare yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan def yëpp ci jàkka yi la déparé maanaam fa lañ daan diisoo fa lañ daan jàngalee ahkaamul jihaad aaye fa la daan wàcc moom ci boppam sax ba mu demee ba ak almadinatul munawwara ni ngeen ko xamee la mu njëkk a taxawal mooy jàkka néegul yàlla nga xam ne bala ñoo wax ci mbiri kër ak yooyu ndax booba jàkka mënees na ko jàkk kër sax kon bu ñuy xam ne jàkka ci gàttal mënees naa wax ne jàkka bu ñu ko dee xam ne mooy lépp loolu lépp mooy li ñu waxoon ne rek xam-xam yeeg noonu mu jiitoo woon li lépp dafa doonoon benn suñu demee ba jamono aajo ko nag am bu génn daal di beru ñi koy lim di lim fa mu jógee jàkka noonu rek la def kon muy loo xamante ne si ba noppi am beneen jagleel boo xamante ne si am na ko moom jàkka ndax day loo xamante ne si mbirum suñu borom subhanahu wa taala moom rek moo ko moom waxal ko boppam ci alxuraan waaye ñëpp nangu koy moom dañ ngay dugg xool doo fa gis cëru kenn daanaka comme ni ngeen ko xamee lu fa waay doon kilifa bu agsee ak ñi nga xamante ne si ñoom la yilif moo xam ci àddina la wala ci leneen daanaka mën nga dina bañ a xàmmee loolu lépp di wane ne néegu yàlla la doo fa gis dara lay kenn yi comme ni nga koy gisee ci biir kër yi ak yu demee noonu muy loo xam ne yàlla ci boppam kon moo ko jëlal boppam maanaam féetale ko boppam ne anna al masajida lillahi fala tad'u ma'a allahi ahada kon jàkka loolu mënees na koo jàppagul ci tàmbali waxtaan wi waaye ba tey bokk na ci liñ mën a jàng ci jàkka yi li ma wax léegi ci wàllu dundinu doomu aadama mooy ni ñuy dajeeg suñuy waxtaan ak suñu biir suñu nii maanaam yéwénal suñu biir liñ bokk lu lépp bu njëkk ci jàkka la daan déparé mbir al mujtamaul islami maanaam société bi yëpp lu daan xew rek ci jàkka lay déparé loolu nag moo ko jox mu am solo su rëy rëy moom jàkka ci lislaam am ak sell ba nga xam ne mujj mel ne barab boo mën a gis rek ndax moom mooy néegi yàlla yi nga xam ne mooy néegi yàlla am ci kaw suuf ba buñ bëggoon a wax ne daanaka bu fekkonte ne mënees naa wax ne rek mooy néeg yi nga xam ne ci la ñuy dellu ngir jëm ci yàlla
bu fekkoon yàlla mënees na koo nekkal fenn kon jàkka yi ci boppam mooy barab yooyu noonu parce que yonent yeeg awliya yeeg yëpp comme ni mu dikk ci biir waxtaan bi insha allahu taala ci moom lañ déparé. jàkka nag di barab boo xamante ni si ba tey mënees na ko jàppe buum bi nga xamante ni si moo dox diggante asamaan ak suuf loolu boo ko diggee mooy diggante aji bind ji ak bindee fi rek mooy barab bi nga xamante ni si lépp ni ma ko waxee loo gis rek léegi ñu di ko ber dafa bari waaye ci biir jàkka la jóge mooy barab bi nga xamante ni si lépp loo xamante ni si dafa jëm ci wàllu dafa laab ci wàllu madda ak wàllu maanaa barab boo xamante ni si buñ demoon ci geneen fànn yi ñu di ko tudd ak ruuxaaniya nga xamante ni si saytaane yeeg yooyu yëpp du tax ñu ñeme fa comme ni ñu wéree ci ak xadis xëy na leen ci kanam léegi yonent bi ni barab yi yàlla gën a bañ mooy marché yi waaye yi mu gën a bëgg ci kaw suuf mooy jàkk yi kon loolu lépp danañu xamal lan mooy solo si nga xamante ni si am na ko suñ ko doon xam ne nag moom dañ naan mooy barab bi nga xamante ne si fa la ñuy sujjóote loolu tax ñu tudd ko al masjid ab sujjóotukaay nga xam ne dañ ko préparé pour julli kese tax nga xam ne bu doon ci langue arabe ñu ngi ci sujjóot na buñ ko bëggoon a xam ne nag mooy foo xamante ne si am mbooloo nañ fay dajee di fa jullee doon mbooloo ngir ci lislaam bu dee yonent yu njëkk yi loolu yi yàlla jagleen ko jullit ñi ñoom kese ñoo am fu leen neex dal di jullee bu njëkk ñi leen jiitu woon ñëpp kenn ku nekk sa jaam waaye ba nga sàkk rek foofa nga soñoon di jullee waaye yonent bi wax na ne ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahuran mu ne suuf sépp dañ ma ko defal muy jàkk ba noppi doon foo xamante ne si fu laab la waaye teewul nag am na barab yoo xam ne dañ leen a jàppe nit néegi yàlla ñuy jàkk ji ba tey mënees naa jàppe jàkka ci xamle gi jàpp ne mooy barab yi nga xamante ne si dañ fay julli juróom yi nga xam ne suñu borom da koo farataal li tax ñu tudd ko jàkka nag mooy du dara luñ fay lu dul lañ fay sujjóotale yàlla kese comme ni ma ko waxee léegi léeg-léeg ñi di ko tudde moom jàkka jaamia rawatina bu fekkente ne dafa rëy comme ju mel nii bu fekkente ne ajjuma bi dama noonu lañ fay julli moom lañ koy faral di tudde jaamia kon diggante jàkka ak jaamia wala masjid ak jaamia mënees naa wax ne am nañ ak xusuus ak umum ndax jumaa doo gis jàkka la waaye nekkul ne jàkka doo gis jumaa la léeg-léeg yi danañ ko wooyee musalla moom ab jullikaay maanaam bañ koy wooyee jàkka masjid ci arab loolu nag dara waralu ko ngir liñ fay jullee ak yu demee noonu léegi nag kon loolu mooy xamle bi ci lu gàtt rek léegi nag ana lan mooy maanaam njariñ li nga xamante ni si moom jàkka am na ko ci lislaam junj naa ci léegi dara maanaam njëriñ li mu am ci lislaam ak liggéeyam moom jàkka dafa doon loo xamante ne si kenn takk ko ci mbirum jaamu yàlla kese comme ni ñu ko xamee du mbirum julli kese sax maanaam ay woor ak ay jullee yu demee noonu loolu dong taxut a jóg jàkka waaye ni ma ko waxee léegi jàkka ci boppam bu fekkonte ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lam yoroon ba mu demee ba nekk almadinatul munawwara nga xam ne dafa mujj mel ne état wala nguur mënees naa wax ne bu boobaa gouvernement bi fa mu doon basé woo nga xam ne fa la nekkoon moo doon jàkka booba bañ demee ba gouvernement yi di am nag léegi nga xamante ne si maanaam bokkatuñ ak l'islam aw gisin ak fuñ déparé ñoom sax dañuy jàpp ne dañ ko war a teqale ak l'islam jëm na le moom mu jëm na le booba lañ doog a tàmbalee tabax daanaka ay dëkkuwaay naan fii la état bi nekk ak yu demee noonu waaye jàkka toll na temps mas naa doon daanaka buñ ko mënoon a waxee noonu muy palais bi ci boppam ndax lépp lu ñuy def ci jamono ji mu tolloog palais mu tolloog ci mbiri politique ay conseil des ministres yi demee na yëpp booba ci jàkka lañ ko daan defee kon loolu danañ xam ci kanam tuuti ba tey njëriñ ñi nga xamante ni si moom jàkka amoon na ni ma ko doon junjee léegi rek arme yi maanaam ak yu demee noonu guerre yeeg yëpp futuhaat yi ñu doon wax ak léegi yëpp buñ koy def ci jàkka yi lañ ko daan waxtaane nga xamante ne si kon dafa mel ne markazun askari la woon maanaam dafa mel ne guerre ci boppam wala arme bi boo ko dee xool kon da ngay teg ne benn arsenal la woon boo xamante ne si rek maanaam dencukaayu gànnaay noonu ci wet mooy kon ëpp na fu ñuy jaamoo yàlla lépp loo xam ne dañ koy taxawal te yàlla kese tax maanaam jàkka moo doonoon fa nga xamante ne si moo doonoon ab maljaw maanaam fa mu daan làqtoo lépp loo xamante ni si dafa jëmoon ci wàllu suñu dundinu bopp ak suñuy mbiri bopp ñu naan ko ak su'uunu ijtimaa yi jàppal na ci jàkka lañ ko daan ci jàkka lañ ko daan lijjantee lépp loo xamante ni si dafa jëm ci wàllu politique ak yu demee noonu maanaam doxalinu ni ñuy doxalee suñu biir ak suñuy masaaleex suñuy intérêt ak yu demee noonu yëpp ci biir jàkka lañ ko daan waxtaanee ci biir jàkka la loolu la jógee kon jàkka doon na loo xamante ne si lu bari ay rôle yu ñu joué la bu dee ci rôle bi nga xamante ne si wax naa ko léegi ak dawlul ijtimaa yi mënees naa jàpp ne maanaam daf cee amoon dawlul asaas yi mooy rôle boo xamante ni si bu fondamental la ci askan bi doon ñoo xamante ni si dañoo jàppoo lool maanaam ràbbaloo bañ di teqalikoo yi nga xamante ni si moo leen boole doon loo xamante ni si day gën a dëgër bi ci njëkk mooy farataal dañ fa farataal nit ñi di fa dajee di fa jullee bis bu yàlla sàkk daanaka juróomi waxtu te ku ne xam ne ne
lislaam ni mu mel ak aadaab yi muy teg su boobaa dëkkandoo yeeg ñëpp dañu mujj xamante fa la ñuy wax ahkaamul jaar maanaam sa dëkkandoo noo war a nekkee ak moom ak yu demee noonu yëpp ca xutba yéen daan def ca jàkka yi fa lañ ko daan waxtaanee ba loo mën a gis muy silatu rahim ak yu demee noonu nga xam ne baaxoowuñ di ko def ci biir jàkka sax ndax nit ñi duñ dëkk ci biir jàkka yi ci jàkka ci la daan déparé ba tey ndax li ko waral mooy booba ñëpp dañ daan dem di julli ci jàkka ya lu dal mbokk bala la koo kenn wax ca nga koy xamee nga xam ne booba xewutoon ñi jekki-jekki naan diw dara da koo dal ñu naan ana lu ko dal ak xañ la ko dal ak yu demee noonu ndax booba ñëpp ci jàkka la ñu jullee képp kuñ gis ngay manqué rek dañ lay laajte ci saa sa ana diw kon loolu jàkka daana ko rôle boobu jàkka daana ko suyee ba tey kon loolu it lu mat a bàyyi xel la fa lañ daan waxtaan yi mbirum jaay ak jënd yi ndax ni ngeen ko xamee ahkaamul bay ak yu demee noonu moom jàkka ba tey droit yi nga xamante ni si képp koo gis nit ñi kenn ku nekk daf koo am suñ booloo nag ba tey mu doon ay droit yoo xamante ni si dañ koy boole ba tey di ko tudde xuquuqul mujtama ba tey ci jàkka yi lañ ko daan jàngalee moo xam àq la yoo xam bàyyi la ko am wala doom wala dëkkandoo wala jegeñaale wala yu demee noonu ba tey muy loo xamante ni si nag ba tey doon gën doon ab delluwaay ci jullit ñëpp ndax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan soññee lu bare bare ngir ñu ciy dem te suñ fay dem ngir di fa sàkku maanaam fas yéene faa dem loo xamante ni si xaj na buñ ko defee woon ci kër yi ci gis gi si borom xam-xam yi ëpp dana wér muy julli waaye teewul suñ ko defee ci jàkkate bu boobaa lay gën goo xamante ne si dana mat ñaar fukk ak nangam ak juróom nangam kon loolu it lu mat a xam la ba tey ba tey jàkka doon loo xamante ne si maanaam jullit saa su fa masaana dugg da cay jariñ loolu bu soobee yàlla ci kanam tuuti xaj na des na ko waxtaan ndax nañ ko xamee ci jamono ji daanaka fu ñu waxee jàkka rek xel yi li ñuy def mooy foo xam ne dañuy julli ba noppi rek tëj ko waaye ni ma ko waxee léegi jàkka ëpp na loolu fuuf lépp loo gis ci jàkka lu jógee ci mbiri lislaam loolu buñ ci doon joxe misaal xaj na bu ñu demee ba ci biir waxtaan yi ba mu mayee ko bañ indi ko ci Sénégal li dañ ci wax fam départ rek waaye fii ci suñu réew mi ci boppam rek boo xoolee jumaa yi nga xamante ne si ak tariqatul muridiyya ñoo ko tabax nga xam ne bi ci jiitu mooy jumaa ji nga xam ne Sëñ Tuubaa moo ko tabaxal boppam ca njaareem daal fay dundaat ay at fekk lépp da nga gis ne jàkka jooju toll nay temps daanaka nii ma doon misaale jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jàkka yi ca toppaat nañ doon doxee noonu la doon doxee maanaam dem ba nga xamante ni si lañu fay def ëpp na jaamu yàlla yii ñu xam rek mu jullee ak yu demee noonu kese ëpp ko fuuf loolu it jumaa ji ci topp nga xamante ne si maanaam mooy jumaa ju mag ji di jumaay Tuubaa moom it boo ko dee xool gis nga bañ ko ubbee ba tey rek da ngeen gis ne maanaam mënees naa wax ne tey jii moom it ne jàkka yooyee départ moom la départ ñi fay jullee di fa jàngale xam-xam ay borom xam-xam yu mag génne fa ba ñun ñëpp tey ñu mat ay ñoom seen bopp rek kenn koo ci teg mën a doon ab université boppam mënees naa wax ne jàkk yu njëkk yooyu nañ demee ba jur ay université yi jàkk jumaa ju mag ji noonu la demee ba jur université ndax tey ku tudd université bi nga xamante ne si moom la sëriñ bi di def si Touba da nga xam ne bu àggee borom xam-xam yi nga xam ne ñoo la jàng ci jumaa ji nga xamante ne si bi àggee rek la fi sëñ Fallu tegoon sëñ Alxaaji Mbàkke Jaxate mu fi jàngale njàng mu yàgg ma comme na ko saxaaba yi daan defee nga xam ne da ngay toog ci suuf di jàng ñooñu ñoo mujj judd di tàmbalee 1963 ba tey ñii doon ay borom xam-xam yu mag yor ay daara daal di tasaaroo ñi yor ay majalis noonu la njàng ma di continuer rek ba université bi nga gis daal di judd tey lan loo fi gis fii mën naa cee joxe misaal yu bëree bëri jumaa ji moo ko jur kon loolu it mënees na koo misaal ci loolu waaye xaj na bu ñu demee ba ci kanam tuuti ba agsi ci Sëñ Tuubaa yi ñu ko tuddee moom jàkka xaj na su boobaa loolu dana gën a leer kon jàkka yi bokk na ci loolu yi nga xamante ne si da koy am maanaam loolu di communiquer ak nit ñi moom moo njëkk a tàmbali jokkoo ak nit ñi bu yàgg a yàgg ci ni ñu ko xamee ci jamono bi njëkk ay micro di am ak yu demee noonu ak jumtukaay yu jokkoo yëpp jàkka moom nekkoon na fi amee taxawaay boobu lu yàgg a yàgg ëpp junni at yooyu ñu doo ko sos xaj na mooy waral bu njëkk sax nodd gi bu ñu bëggee ñëpp di ko dégg ñëpp ñu taxaw ci kaw ngir woote suñu dikkee ba nga xamante ne si jumaa ji lu mu rëy rëy micro amul waaye bokkoon na ci sàrt fii te mu doon koo xamante ne si day amee sawtu ba liir maanaam kàddu ku kawe boo xamante ne si la muy wax lu jumaa ji xumb xumb ñëpp dañ koy mën a dégg ngir muy jàllale message bi ba tey kon bokkoon na ci rôle yi nga xamante ne si daf ko daan joué li ma wax léegi ne loo gis ci jàkkalu jógee kon tey jii li ñuy wooyee al ajhizatul islamiyya al i'lamiyya maanaam télé yeeg rajo yi nga xamante ne si yu islam la comme rajo yi wër ci suñu dëkk bii nga xamante ne si ak yu demee ne rajo yi jumtukaay yi topp Muxaddamatul Xidma yëpp nañ jàpp ne ci jàkka la juddoo ba tey ndax la jàkka daan def rek moom la di ko gën a yaatal ak yu demee noonu kon ak tabliix ba tey bokk na ci li nga xamante ne si jàkka doon na joué rôle bu am solo loolu kon doonoon na télévision comme ni ma ko waxee léegi doon na rajo doon na lépp loo gis ñi ci jàllalee ay wax moom jàkka loolu nag doon na loo xamante ni si dafa war di wéy maanaam wër ta taxaw maanaam jàkka yu bari mën nañoo dem ba jëmmi jamono
lañ daan joué ci ab rôle day manqué léegi nga xamante ne si léegi dañ ko def jàkka joo xam ne bu ñu julli daal di tëj daal di tijj suñ jullee ba noppi rek daal di tëjaat mu jeex loolu nag jàkka dëgg-dëgg joo xamante ne si message ba nga xam ne moom la war a jàllale bu fekkente ne ñeel jàkka ja xam nañ ko danañ xam ne ëpp na loolu foofu moo tax kenn ci taabi'un yi wala kenn ci borom xam-xam yu mag bi daf daan wax ne toll na temps suñu jàkka ku fa dugg nee na dafa am ku fa dugg daal di tëdd ñu ne dugal bul tëdd ndax soo bëggee jàng alquranul karim xalaqa bare alquran la ñu jàngale xalaqa maanaam mënees na ko tudde majalis su fekkente ne li nga bëgg a jàng mooy ilmul hadith kële moo koy jàngale su fekkente ne li nga bëgg a jàng mooy ilmu ar-rasm masalan kële moo koy jàngale booba jàkka yi ni ma waxee léegi ne université lañ soo fa duggee te du waxtu julli la ngay gis mooy ay géew maanaam ab géew bu mag nekk fii ab géew bu ne mag nekk fii noonu la ñuy defee jàkka ji ba mu fees dal ñi ci nekk la ñuy jàngale maanaam booba amee woon na niveau université wala mu ëpp ko sax ndax booba taxasus amut duñu la wax ne la lii ngay jàng am licence wala lii ngay jàng am doctorat wala yu demee noonu da ngay jàng rek ba kare ngay bàyyi koo fi dégg ñu koy wax xaafis koo fi dégg ñu koy wax almuhaddis képp koo fi dégg ñu di ko wax al-allaama képp koo fi dégg ñu di ko wax faqih amut sax li ñuy wax shahadatul ibtidaaiya mësta jaar ci école bañ koy jàngal di ko jox shahada yu demee noonu lim am lépp moo xam koo mën a doon xaj na buñ dee wax ay suyuti yi ak yu demee noonu ngir ñooñu sax am nañu leen jiitu fuuf ñu mën ko misaale wax naa ko léegi ca sahaaba ya taabiin yi yaag yu demee noonu ak ña ca topp bañ agsi ci ñooñu it téere yi ñu fi bàyyil nga xamante ne si néewaa na nga gis kenn nit koo xamante ne si mën na laa wax ne leen liiralal na kenn ci ñooñu lam taalif lépp ngir xam-xam bu bari ànd ak xam-xam bu bari boobu yëpp fi ni nii ci diggante jàkk yi da ko jàngee ak ay immatu yeeg borom imaam yeeg yu demee noonu kon te loolu sax dafa dem ba weesu xam-xamu diine waaye tey buñu demee ba nga xam ne futuhaat yi nga xam ne jullit ñi def nañ ko topp noonu ma ko doon waxe mu jógee penku ba agsi sowu bi ba agsi ci fi géej gi ndox mi yem ba niñ jàddi daal di jàll Europe ba dugal fa xam-xam yoo xamante ne si weesu na xam-xam yi la ñuy wooyee al ulumul lughawiyya wala ulumul islamiyya al shar'iyya maanaam yeneen xam-xam yoo xam ne moo xam dafa jëm ci tëbb moo xam dafa jëm ci xisaab moo xam ne yeneen ak yeneen yooyu nga gis yëpp jullit ñi ñoo ko dugaloon waaye amul fenn fuñ ko jàng fu dul ci jàkk kon loolu it lu ma ta xam la kon jàkka maa ngi wax léegi loo gis ci lislaam tam am maslaha islamiyya ci jàkka lu jógee doon naa lim yu bari waaye kon jàppal ne sax hôpital ak loo mën a gis ci jàkka lu jógee kon léegi lañ dem ba jamono di ko laaj rek ñu génne université bi mu nekk ne génne hôpital bi mu nekk ne génne télévision bi nga xamante ne si ci wàllu lislaam lay wax mu nekk ne génne rajo bi mu nekk ne génne leneen ak leneen comme ñi ma doon tudd léegi mu nekk ne kon loolu it lu ma ta xam la te lu ma ta delloo si la it dëgg la mënees foofu lépp léegi mu nekk ci biir jàkka ji waaye nag lu ci nekk war nañoo xam ne léegi nday ja ak fa mu jóge moo doonoon jàkka ja am ab xaaj boo xamante ne si daf koy tamxiil maanaam daf koy représenté ci biir jàkka ja comme ni nga koy gisee ci jàkka yu mag yëpp madinatu rasul sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne tey boo fa demee da ngay gis xale yu bare bare ñuy jàng ci alquranul karim ci mboolem riwaayaat di jàng hadis di jàng mboolem xam-xam yi nga xamante ne si ulumul hadis la di jàng mboolem xam-xam yi nga xamante ne si maanaam ulumul shara la ak yu demee noonu ba àgg kon loolu yi ma des na koo delloo si jàkka yi waaye alhamdulilahi rabbil alamin comme ñoo ko misaale léegi suñu jàkka yi nga xamante ne si moo nekk Touba nga xamante ne si moo topp tariqatul muridiyya ak yii ba ca Dakar lu mel ne Masaalikul Jinaan ak yu demee noonu defe naa ne gis ngeen rôle yi ñu solo joué ba tey ba fii may waxee yow nga xamante ne si boo xëyee tey jii boo dikkee ci jàkka ji mën ngaa fekk fii sëñ Alxaaji Mbàkke Jaxate ak njabootam ñu jàngal la mboolem loo soxla ci lislaam comme nañ ko daan jàngee ci njàng mu njëkk ma bu dee ngoon gee defe naa ne ba ay sëñ Moustapha Mbaye ak yu demee noonu xafisahumullah ñooñu nga xamante ne si ay borom xam-xam yu mag lañ woon kon jàkka mooy lépp lislaam loolu rek moo tax ma doon indi leeral yu demee noonu ba tey bokk na ci li ma ta xam nag maanaam barab bi bokk na ci ñetteelu rôle bi nga xamante ne si jàkka daana ko suy ci liñ mën a jàpp mooy boo seetee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jëloon jàppe ko lu mel ne muy maxarul xukuma maanaam mooy fi nga xamante ne si mooy saxukaay wala siège bi nga xamante ne si ci la gouvernance ba di nekkee maanaam gouvernement foofu la daal nekk loolu it joxe naa ci ay misaal léegi dëgg la nag jàkk rôle bi nga xamante ne si xaj na moom la daan joué mi ngi wàññeeku ndànk-ndànk ndax niñ ko détaché yu bëree bëri ñu génne ko mu dem ca biti waaye teewul nag jàkk yu bëree bëri ci jàkk cosaan yi maanaam yooyu ñu génne dana am yu ñu fa desal tuuti wane ne kon lii fii la cosaanoo ak yu demee noonu loolu mi ngi am ba tey comme ni ma ko misaale ci suñu jàkk yi waaye bokk na ci sikk yi nga xamante ne si jàkk yi xam ne mi ngi koy am mooy bañ génnee yooyu génnee boo xamante ne si dañ ko génne ba mu set wicc nga xam ne daal léegi jàkk ji li ko tax a jóg mooy julli kese suñu jullee ba noppi daal di koy xiyaat nga xam ne da ngay dem ba gis ne loolu day feeñ ci imaam bi feeñ ci maamum bi ndax duñ doonete ay borom xam-xam seenu xam-xam du sori dañuy jékki-jékki rek doon ab imaam wala ñu jékki-jékki doon doon ab maamum loolu bokk na ci kon loolu bokk na ci li nga xamante ne si dañ koy jiital tàmbalee ko ca kaw rek xaj na waaye ba loolu di am it gis nañ ne li tax loolu mu mat a delloo si comme niñ koy defee ci jumaay Tuubaa jumaay Masaalikul Jinaan ak jumaa yi nga xamante ne si tariixa bi la topp te doon jumaa yu mag bokk na ci li tax mu mat a delloo si mooy dañoo gis ne bokk na ci li tax jàkka yi bëreetul ay nit mooy loolu maanaam surtout boo bokkee ci yenn ngir yi ñu ne la boo jullee sa kër
julli gi wér na loolu su boobaa ñu bëree bëri dañuy tàyyi léegi des ci kër yi doon te xam nañ ne jullee ca jàkka ja moo gën waaye ginnaaw léegi la fa daan am ci xeeti xam-xam amatu fa rek ñu bëree bëri ci ndaw ñi duñ jàngee ca jàkka ya duñ fa dem di teewee leneen lu julli gi waaye ba nga xamante ne si kenn mënta am xam-xam bu wér ak yi ñu doon wax léegi lu dul ci jàkka ja booba jàkka yi da daan fees dell kon bokk na ci li tax sax nit ñi di jàmm jàkka yi maanaam mooy rôle yi nga xamante ne si jàkka daka daan suyee te suyee du ko ba tey moo tax nag njariñ loolu ak solo soosu mu am sax suñ borom daal di digle ne nañ koy dundal ni innama ya'muru masajida allahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama salata wa ata zakata wa lam yaxsha illa allah di wax ne rek ñenn rek ñooy dundal jàkka yi nga xamante ne si moom la yàlla am ci kaw suuf ay nekkam mooy ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla gëm àllaaxira di taxawal julli di joxe asaka te ragaluñ kenn ku dul yàlla ñooñu ñooy dundal jàkka yi dundal googu moo wax nag dafa am dundal goo xam ne mënees na ko jàppe dundalu zaahir ak dundal goo xamante ni si mënees na ko jàppe dundalu baatin dundalu zaahir si mooy ni ñu ko xamee mooy tabax ko defal ko ba mu baax yéete wala yépp ñu def ko fexe ba mu jublu xibla fexe ba mu nekk barab yoo xamante ne si nekku la fa digg nit ñi nekk ñi di ko fa def loolu it xaj na bu ñu demee ba àgg ci biir waxtaan yi ak sëriñ si duñ ci liggéey xaj na su boobaa danañ ci mën a gën a joxe ay misaal maanaam nga xam ne daraja ji mu am li lay xamal ne am na daraja même bu fekkonte ne l'islam waxu ko boo dikkee ci suñu barab yi rek li la koy xamal rek bokk na ci tey dëkk bi ñu nekk nga xamante ne si ne leen Sénégal moo fi ñaareelu dëkk moo fi ëpp tey boo fi dikkee li fi gën a cher du palais du la nen maanaam du doo xamante ne si nit ak àddina ko dëkk waaye li fi gën a cher gën fay waloore mooy jumaa ju mag ji fi ne moo fi gën a cher loolu donc bu fekkonte ne xamuñ dara ci njariñal jàkk rek danañ xam xaj ne loolu dana nekk ci kanam tuuti bokk na ci li lay xamal ne njariñ li mu am moom jàkka yi foo ko fekk mag ñu njëkk ña buñ ko daan defar ñu Sëñ Tuubaa yar ñëpp ak ñoom duñ ko bokkal maanaam duñ dëkk ba doyal daal koy xaj-xajal moom maanaam nañ def fee jàkka déedéet balaa kenn am kër comme noonu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ba mu liggéey al-Madinatul Munawwara nga xam ne daa dugg rek ñi liggéey di jàkka ji ba noppi nag kër yi doo ko dikk daal di koy wër boo dikkee fii noonu ngay gis da ngay gis ne fii jumaa ji kër yi fi njëkk daf cee bokk kër ji nekkoon fii muy nga xamante ne si moom mu ji doon jumaa ji bokkoon ci kër yi Sëñ Tuubaa yi da ngay gis ne bi ñu ko tabaxee ba noppi ni ñu ko lotissé dëkk bi ci boppam rek boo koy xool mbooleem mbedd yu mag yëpp ñoom ñëpp fi ñu jëm fenn rek la mooy jàkk ca jumaa ja loolu it day wane solo soo xamante ne si jumaa am na ko ndax ñi nga xamante ne si gëmuñ yàlla jaamuñ ko addina rek lañ gëm ñoom soo ko demee tey lañ gën a fonk ci réew yi nga xam yëpp lañ gën a fonk mooy doon symbole dëkk ba su boobaa ne daaj ci digg ba mbedd moo gis nag daanaka foofu la jëmele àggale na tey jii boo demee ci réew yu mag yëpp jur li may joxe ay tur ak yu demee noonu tey yi nekk Europe wala yi nekk Amérique yu demee noonu yëpp maanaam monument yu mag yëpp fa la mbedd yi jëm loolu li ko waral nag mooy duñ ay jullit ñun ñu doon ay jullit ñëpp maanaam jërëjëf ñuy laajte lan mooy njariñal jàkk ndax dëkk bu toll nii ci misaal mbedd yëpp fenn la jëm te li yëpp fenn la jëm mooy ci jumaa ja mbedd moo fa gis jëmu fa it dafa am mbedd moom muy doogee rek mooy mbedd mu mag jëmi ci jumaa ja kon ginnaaw moo fi gën a cher te fu dul dëkk lislaam yi xaj na mu bokk ci li waa fii ràññikoo rawat na Sëñ Tuubaa xaj ne bu ñu demee ba àgg ci digganteem ak jàkka insha allahu taala dana gën a leer mooy faneen foo dem jàkka mën na faa am waaye da ngay gis ne rek dañ koy feggal rek waaye la fa gën a foor la fa gën a cher da ko doon fa nga xamante ne si fa la ñëpp jëm du doon jàkka jege nga xam ne tey jumaa ji ni mu taxawee day mel ne benn orange boo xamante ne si boo ko xolli woon rek sol yooyu noonu muy def noonu ñu def bu ne jógee fenn ñeneen dem ba dajee ci digg ba loolu mooy jumaay Tuubaa soo demee ci réew yi nga xam ne dañoo xaw a développé ak yu demee noonu bu fekkee xam ngeen xaw su nasr am nañu bari ñoo xam ne xam nañ ko tey réew moom nekk jëpp ma koy tudd boo fa demee tey boo ko xooloon ci jumtukaay yu bees yi ba gis ko ni ñu ko photo ci kaw rek maanaam photo bi nga xam ne panorama la da ngay gis ne mbedd yi ni ñu jekk ak ni ñu ko jubloo kon loolu lépp li ma ci bëgg a misaal mooy jumaa suñu waxutoon njariñ ñi am te gis bu yàggut rek ñi nga xam ne yàgguñ ay téeméeri at yu demee noonu Sëñ Tuubaa ñu topp ci ginnaawam rek ni ñu fonk jàkka te loolu yëmul ci Tuubaa waaye dëkk yi wër Tuubaa yëpp tey boo fa demee te Sëñ Tuubaa sanc ko wala mu sanc ko moo xam Daarul Muxti la wala Daaru Salaam la wala yu demee noonu yëpp da ngay gis ne li ma wax ci jumaay Tuubaa ji day valable foofu ba tey kon loolu lépp dana wane jumaa ji njariñ li nga xamante ne si moom jàkka am na ko kon ba tey kon moo tax alxuraan daal di wax ne ñii dundal jàkk yi bokk na ci dundalu zahir si nag comme ni ma ko waxee léegi dundal boobu di ko tabax muy rafet ba tey boobu it mënees na koo jàpp mbooleem jumaa yi nga gis it bokk na ci li lay wane jumaa li mu daan def ci lislaam moo taxoon ñëpp fonk ko moo ëppoon solo fuuf kër yi moo tax jumaa yi ñi ko tabax yëpp sëñ Modou Moustapha wala sëñ Fallu ak sëñ Abdoul Ahad ak sëñ Abdoul Khadir ak sëñ Salih ak ñi fi nekk ñëpp doon ay xalifa ba ak sëñ Muntaxa comme sëñ Alhaaji Baare ak sëñ Sidi Muxtaar kenn ku nekk gis nga ne jumaa ji mooy dàq këram fuuf surtout bu njëkk ñoom ñëpp bi ñu tabax ay jumaa ci ay néegi ñax ak yu demee noonu la ñuy def loolu lépp di wane kon njariñ li nga xamante ne si jumaa am na ko xaj na loolu sax àgguñ ci diggante sëñ Tuubaa ak jumaa waaye xaj na dañ ciy joxe misaal dañoo tolloon ci rek buñu demee ba koy dundal nag kon nañ ko dundal ci zaahir ak ci baatin ba tey da nga gis ne même ñi topp sëñ Tuubaa sax
loolu daf leen a wàll ba fii may waxee yow def naa ne jumaa yi gën a taaru ci réew mi jumaa yi gën a seer da ngay gis ne murid yi ñoom ñoo koy moom kon loolu lépp di wane njariñ loo xamante si sëñ bi xamoon na ko ci solo si jàkk ba noppi daal koy jëmbat ci taalibe yi ak yu demee noonu li ci yéeme it mooy bokk na ci loolu borom xam-xam yu njëkk yi dañ ko daan wax borom xam-xam ci fuqaha yu bari rawatina ci Maalikiyya dañuy wax ne sax julli ajjuma jumaa ba lañ cee mën a julli na doon jumaa yoo xam ne day mel ne kër yee wala mu dàq leen loolu li muy wane kon mooy jumaa nekkul na ñun dañuy tabax suñu kër ba mu rafet daal di dem defar fële jàkkee xat ak yu demee ne di cay julli loolu su boobaa ñun daawuñ ko tuddee jumaa yoo xam ne mënees na caa jullee ajjuma dañuy bëgg na kër yee mel mu mel ko wala mu dàq ko foofu kon loolu laay wax dafa am cosaan ci lislaam loolu rek laa ci jublu woon kon tabax boobu ñuy wax ci tabaxu zahir nga xamante ne si boo ne ko jàkk ca cher gaag ca fam placé rek yu demee noonu yëpp kon loolu bokk na ci li nga xamante ne si da lay xamal jàkk bu baax a baax ak njëriñ li nga xamante ne si amoon na ko moo tax société boo gis muy société boo xamante ne si ay jullit lañ da ngay gis ne jàkka ba noppi dafa am ak rapport maanaam sa identité yow jullit bi maanaam ni nga mel ak yu demee noonu loolu jàkka daf ci participe bu baax a baax a baax a baax moo tax ñi nga xamante ne si dañu bañ lislaam tasaaroo ci seeni réew sax soo gisee duñ tere julli rek ci biir kër wala yu demee noonu li ñu njëkk a tàmbali di xeex mooy jàkka li ñu njëkk a tàmbali di xeex mooy soorool li ñu njëkk a tàmbali mooy xeex mooy ay noddu ak yu demee noonu am nañ réew yoo xamante ne si sax dañoo ñaanoon ne léegi nañ bañ di nodd ca kaw te soorool yi di jóg kese waaye teewul dañ koy tere loolu dara warul ko dugg day loo xamante ne si ni ma ko waxee léegi day dem ba yàgg du yem ci nit ki di fa dem rek mel ne tabax bu mu dem wala kër bu mu seeti waaye loola daf koy wàll day dikk ci jëmmam di ci am ay soppax di ko yu mag a mag a mag yu demee noonu maanaam dafay laal identité am loolu laa bëgg a wax loolu kon bokk na ci njariñ li nga xamante ne si jàkk buñ ko dee dundal nañ ko war a dundale ba tey day am njariñ loolu moom jàkk foo fekk nag réewum jullit su dëgëree rek xamal ne jàkk moo def la mu war a def waaye su fekkente ne jàkka ji jullit ñi néew nañ doole su xamal ne jàkka moo defut la mu war a def dee su wax sax jàkka moo defut la mu war a def waaye ñun jàkka ñi nga xamante ne si ñoo fa war a nekk xamal ne su boobaa ñoom ñoo defut la ñu war a def kon loolu lépp bokk na ci njariñ ñi nga xamante ne si jàkk am na ko dana jouer rôle bu am solo boobu ci dund jullit bi ba tey moo tax ba tey jàkka du ni ma ko waxee léegi du loo xamante ne si it des koy def rek ngir di ca julli yi ma wax yëpp ci jàkka la bokkoon waaye lépp loo gis ñu naan ko almashari'ul xayriya mooy projet yi nga xamante ne si maanaam mënees na ko tudd ay jam'iyaat xayriya ak yu demee noonu lépp la amee woon maanaa ba ca jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jamono sahaaba yaag ne leen topp ak yu demee noonu ba egsi suñu jamono ci biir jàkk la daan nekk nga xam ne kilifin boobu dañu amee woon lépp lu ñu def tam doon lu baax ci biir jàkk lay génnee moo xam dimbali yeeg yu demee noonu comme ni ñu ko waa daayira yi di defee nga xam ne tey bokk na ci li nga xamante ne si soppoon nañ ko ci koor lool mooy dimbali leen tey ci suñu biir loolu defe naa ne gis nga tey yëmale wuñ ko ci biir di dimbali ay nit ci biir ak yu demee noonu waaye dañuy dikk ba indi ko ci biir jumaa di fa jullee yooyu loolu lépp ñu yokk loolu lépp ci biir jumaa la bokkoon xaj ne bu ñu demee ba nga xam ne àgg nañ ci biir waxtaan sëñ bi ci boppam sax ak jumaa njaajee da nga gis ni mu amee woon njariñ booba dana dikk léegi ak ñi ko sëñ Tuubaa féetale woon ak loolu yi ci daal doxal ñu demee noonu bokk na ci jàkka ba tey kon njariñ ñu am loolu maanaam lépp loo xam ne déggoon ko fa rek asakaat fañ ko daan séddaleeg fañ ko daan xaymaat fañ ko daan jàngaleeg lépp ci biir jàkk la daan doon fi ne ilmul miraas booba ñoom amuñu ay machine calcul ak yu demee noonu booba jàkk yi dawuñ ko dal ay tàkk nii ñaari suuf la daan doon fi ne ci lañ daan maasale dañu jàngale ilmul xisaab ci ñëw boo xam ne day kaw ba mel ni ñuy jàng ci université yi tey li ñuy wax riyaadiyaat ak yu demee noonu kon loolu si jàkk la génne moo tax borom xam-xam yi wax nañ ne maanaam jàkka ci boppam jàkka yi am na ñu jàpp ne borom xam-xam jàpp ne bu yomal xiyaam comme ni ñu ko xamee dañuy wax ne barab fépp foo jullee dafay seede su yomal xiyaam ñoom seen bopp dañuy jàmbat jëm ci suñu borom subhanahu wa taala maanaam ne ko léegi ñiñ dëkkaloon ana lan moo tax da dikk ak yéeme noonu ba suñu borom wax ni waaye ci ak tedd nga am akum màggam ne du ma leen nangul yenn julli maanaam loolu du ma leen nangul yenn julli bu fekkante ne daawuñ des dikk ci yow ak yu demee noonu loolu lépp di wane njariñal jàkk waxin la waaye teewul nag li gën a wóor mooy boo ko defoon sa kër moom julli teewul dina wér loolu nag tax sax ñi bëgg nit ñi di dem ci jumaa lu bare bare di fa julli ak di fa teewee yi demee noonu ñii ko doon wax ngir bëgg la jumaa santaane moom mu mën ko di ko fa jëlee moo tax bokk na ci li ñu gën a bañ ci mbiri lislaam yëpp tey mooy li ñu xam taxalluf maanaam ruusaanu di bañ a dem jàkka ak di ko tóngu ak yu demee noonu tóngu ko mooy jàmm ko maanaam bañ di dem ci jàkka loolu lépp boo gisee borom xam-xam yi dañ daan wax ne képp koo xamante ni si dëkkaloog jàkk nga rek war nga di ko seete ñu ne nag nekkul ne mooy ci dëkk moom kese nga xam ne miiram dafa taxaloog miiru
jàkka ji ca boppam déedéet ñu ne mooy képp koo xamante ne si dafay dégg kàddu noddukat maanaam kàddu noddukat la ca jamono jooju nag micro amagut kon léegi bi micro amee ak jumaa yi bari loolu mooy war nga xam ne war nañ koo dundal lool kon maa ngi doon wax léegi rek ci dundal bi ñu koy dundal ci wàllum matière tabax yaag mu placé ak mu baax ak mu rafet ak bokk ca la gën a seer ak yu dem noonu waaye al i'maar ar ruuhi yi daanaka tàmbali naa cee dugg mooy dundal bi nga xamante ne si nag ci wàllum spiritualité ci la gën a jëm mooy nag suñu diggante suñu borom ci boppam jàkk dox diggante bi nga xam ne fa la ñuy jaamu yee yàlla subhanahu wa taala ba daana loo gis ci lislaam sax mënees na ko def ci kër yi waaye da ngay gis ne toujours jàkk yi lañ ciy gën a taamu loolu it lu lépp solos jàkk rek ndax bokkut ak dara luñ defe ci kër ba ci naafile yii ñu def ci tarawih ramadan gis nga ne ci fekk dañ naan la bu fekkente ne jàpp nga ne boo koy defee sa kër sax da nga koy xaw a yàq di ko defee noo xam ne da nga koy sàggan du farata nga dem defe ko ci jàkk waaye demal defe ko ci jàkk dafa néew nit dugg fa mën a yab yàlla wala muy am soo fa duggee rek dafay am ruhaniya maanaam spiritualité bu fa nekk boo xamante ne si moom ci boppam moo lay attiré moo tax lu baree bari ñi di ko fa bëggee loolu sax dañoo dem ba nit day dem ci jàkk di fa wuti leneen loo xam ne du julli ndax bu nekkee këram du ko mën a am tey université ci adduna bi yëpp boo fa demee ñu fay jàngal islam wala ñu fay jàng yu demee noonu tey da ngay gis ne talaba yi étudiants yi suñ demee ba examen yi di bëgg di ci jàkk yi day fees dell dell ndax fa la ñu demee defee muraajaa fa la ñuy nafare ak yu demee noonu loolu dara waralu ko lu dul boo nekkee sa kër lu sa xel neex loo bëgg a fàttaliku la nga doon jàng da ngay yëg ne rek fi nga nekk da nga am rapport ak li ci biti muy addina bala ngaa xam ne nag maanaam te xam-xam dafa am rapport loolu ak ruux maanaam al aql ak ruux ni ñu amee rapport nga xamante ne si nit ki lu mu la gën a baax lu mu la gën a sell lu mu la gën a jege yàlla moo lay gën a xam la muy jàng ndax loolu du doonati problème mu xel mu neex wala yu demee noonu waaye day doon jege yàlla te xam-xam comme ni ñu ko xamee leer na loolu mooy waral ñooñu sax duñ ko ci jublu waaye da ngay gis ci jéewi lislaam yu mag yëpp buñ ñu examen yi weer ci des wala dara rek nii jumaa ji mel noonu lay mel ñëpp dañuy bàyyi la ñu yoroon am na ñoo xam ne fa la ñuy nelaw am na ñoo xam ne buñ bëggee lekk sax buñ demaat seen kër di lekk dañuy génn jënd dara daal daw del si waat nga xam ne ab làqutukaay la doon lool loolu ci wàllu jàng ak yu demee noonu loolu rek moo la koy xamal kon su boobaa ba ci ñi nga xamante ne si ñoo doon gaa yu baax ya dañ ci gis ñoo xamante ne si léegi dañuy dem ci jàkka daal di fay dëkk maanaam nekk fa yàgg fa lool dafa def ay xilwat wala yu demee noonu wala ñu fay def al-i'tikaaf ngir buñ fa jógee ba delluwaat ci nit ñi dañu mel ne ku leen bëgg a delluwaat ci ñoom niñ mel nit ñi su boobaa nag kon jàkka li ma doon wax léegi ne lépp dañ ko détaché rek waaye lépp jàppal ne almaljaw maanaam wéeruwaay bu mag bi sax ak làqukaay bi jàkkaa ko doonoon moo waral kenn ci taabi'un yu mag yi ñu ne ko waaw satu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génne addina moom demul ca rob ba ñu ne ko lu tax demoo di mu ne nekk ci sama jàkka man moom gënal may dem ci ab rob noonu la ko waxee loolu nag boo ko déggee sax xëy na da ngay teg ne dafa xeeb maanaam yool xiraat yi nga xamante ne si waxoon nañ ko ci teewee denc ak néew rek ak bu mën a doon waxuma la nit ku baax waaye amewut maanaa boobu maanaa bi amee rek mooy nit yàlla yépp kon ci mbirum sharia laa doon wax xaj na sax ci mbirum tasawuf ak ruuxaaniya yu demee noonu loolu laay misaal rek ne moom dañ ko jàppe woon ab làqutukaay ndax comme niñ ko xamee addina yi day gën di yàqu rek dañoo demoon ba nga xamante ni si léegi armeel yi bu ñu demee ba fay rob ñu bari nee nañ bu ñu fa teewee dañuy gis ne léegi amuñ la taxoon nit di waaroo ci armeel wala yu demee noonu ñu duñ ko fa gis loolu nag ku ne xam ne ne suñ jamono ji ci li gën a baree loo daan daw rek di jëm ci armeel ngir waaroo fa suñuy rob léegi mën nga faa gis loo xam ne noonu la lay delloosee ci addina moo tax am ñoo xamante ni si sax mujj na ñoom ne léegi dañuy làqatu ci seen i jàkka fu faatu sax dutuñ def ak yu demee noonu loolu li ma ci jublu ni mu doonoon ab làqatukaay ci al ulumul islamiyya wala ulumul lughawiyya wala ulum ñi ma lim yëpp ak ci siyaasa ci ijtimaa ak yu demee noonu ci iqtisaad noonu la doone woon làqatukaay boo xamante ne si ci wàllu spiritualité noonu la ko doone woon kon moom jàkka loolu it lu ma tax xam la ba tey kon maa ngi doon wax léegi ne aaya boobu ni ñu koy déggee mooy zahir ak baatin zahir si mooy fonk moo doon wax fonk ba zahirul masaajid waaye bu demee ba ak muxtawa bi muy contenu bi ci boppam doon loo xamante ne si lu dox lay doon lu tegu ci aw yoon lay doon ba mel ne jumaa yi nga xamante ne si mooy jumaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne borom xam-xam islam yëpp ku fa génne wut it ngir fekke woo ko ñooñee ñi génne ñeneen ñoo la jàngal ba nga agsi te suñ jumaa yi topp di tànk yooyu ba tey kon loolu it mënees na koo joxe ci misaal ci jàkk ba tey kon loolu lu am solo la ba tey dundal jàkk nag comme ni mu dikk ci aaya boobu comme ni ma ko waxee léegi maanaam baatin bi la ak zahir si ñaar yëpp misaal naa ko loolu nag moo tax mu war ñun ñi nga xamante ni si ñooy doomi jàkka ñooy doomi jullit ñi ñi sax ci des ci jàkk yi des ci jàkk yi boo ko déggee waxuñ nga toog ko bañ a liggéey ndax loolu day ràppal addina waaye mooy fa ida faragta fansab wa ila rabbika farghab saa soo noppee rek ci addina rek daal di delluwaat ci yàlla loolu nag jàkk kese moo ko mën loolu nag waxu di dem ci jàkk rek tëdd fa wala yu demee noonu waaye solo sam amoon ci moom maanaam gannaaw julli mu di ko am ba tey moo tax dañuy dikk ci kanam léegi sëñ Tuubaa ni mu bañ a woon nekk ci jàkk di fa wax nekk ci jàkk di fa nelaw nekk ci jàkk di fa tëdd yu demee noonu yooyu yëpp kon dañuy dikk léegi loolu moo tax war na kon jullit ñi ñu fonk noonu jàkka loolu nag ku ko wax respecté jàkk ci boppam nga solo si nga xamante ne si amoon na ko soo ko déggee xam ne ñu njëkk ñi dañ koo jàppoon loo xamante ne si maanaam dafa doon ab xaaj ci mbiri suñu borom maanaam ni ngay gisee kaamil alxuraan ñu di ko màggal
wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko màggal dafa mel ne noonu lañ defoon jàkk maanaam ngir bëgg di mu doon barab boo xamante ni si dañ koy wormaal lool nga xamante ni si duñ fa bëgg a yëkkati seen kàddu duñ fa bëgg a def lépp loo xamante ni si ak neen la comme ni ma ko doon waxee léegi rek ci kooku koo wax nga xam ne daa am ku ci jàkk tëdd mu ne ko jugal fii kenn du fi tëdd soo bëggee jàng alxuraan xalaqa bale moom lay jàngale soo bëggee def li xalaqa bale moom lay jàngale yu dem na dama àgg lépp lu arab moo tax ñu di ko daje ci biir jàkka lu mel ne riiba maanaam di jëw ak di fa yëkkati sa kàddu dafa def dara loo xamante ni si dafa neen nga xamante ni si maanaam lépp loo xamante ni si warmaal jàkkale yi ñu sàpp ko fa moo xam booy dem nga doon koo xamante ni si gis nga yu bëree bëri dañ ko daan tere bokkoon na ci di lekk laaj wala nga amee loolu lépp da nga ciy dégg rek wala nit koo xam ne bu dee ci suñu jamono day naan saxaar naan saxaar mooy koo xam ne day jëfandikoo bant maanaam di toog wala yu demee noonu loolu lépp ku koy def da ngay gis ne xet ji bëgg ñu dugg ci jàkka ndax ak sawmu ak basal nañ ko daan teree muy laaj ak soble nit ki bu ko amee bu mu dem jàkk nga xam ne dañ ko daan tere te gis nga yooyu sax yi njëkkatu bi ci ñam lay dem loolu waaye màgg gi màgg rek bëgguñ lu la tam sax te am xet nga di ko fa dugal waxuma laag lu dul moom waxuma laag nag yi nga xamante ni si moom dafa xaraam te aaya boobu ñu naan yaa banii aadama xudu zinatakum inda kulli masjid ñu bëree bëri ci borom xam-xam yi am na ñeneen ñu ci am beneen gis-gis waaye gis-gis bi maanaam bii may waxe borom xam-xam yi bëree bëri maanaam boobu lañ ko amee lañ ko gisee maanaam mooy booy dem ci jàkk nga doon koo xamante ni si ku mucc nga ci mboolem ay yëpp da ngeen ko gis ci jullit ajjuma ci fiq ni ñuy fonke ak iid booy dem ngay lal gët ñu naan ko fas moom ak yu demee noonu yooyu yëpp day wane jàkka daraja joo xamante ne si amoon na ko kon moom moo daan defar nit ñi waaye nit ñi daan ñeen tere bu ñu fay dem dafa defaru ñu fay demee nu mu leen neexee mel nañu dañuy jëm seen kër wala jëm seen kër yi xarit wala yu demee noonu xaj na bu ko waxtu bi mayee bañ dem ci sëñ Tuubaa yeesal bi mu def ci jàkka yi maanaam xut si yétu bi mu amee ni ñu ko jàppe loo xam ne dafa sacré loolu moom jàkk da ngay gis ñi mu yar ni ñuy respecté jàkk sax dañ ciy raw ñëpp xaj na loolu lépp bu boobaa bu danañ ci àgg léegi bu soobee yàlla moo tax benn borom xam-xam bu mag daan wax ne na ngeen wattu jàkka yi bu leen doon ñoo xamante ne si maanaam ay homme de culture lañ rek tax ñu bëgg a xeeb jàkka maanaam mel ne européens yi ak yu demee noonu mooy occidentaux yi ni ñu mel ndax li ñuy wax am na ñoo xam ne ni ñuy xoolee jàkka te mën nañu doon ay jullit yaruñ leen ci jàngiwuñ fa tàmbaluñ leen jullee fa tàmbaluñ leen wax leen solo dañuy dem ba yàgg ni ñu xoolee jàkka mooy comme ab tabax rek mu jeex boo ko dee xoolee tabax nag day mel ne mujj rek mel ne sa tabax bi ci sa biir kër loolu nag lu mat a bàyyi xel la lu tabax bi rek lu ci am solo la waaye la ñuy def ci biir contenu bi li nga xam ne moom la jàkka làmboon mu doon loo xamante ni si dañ ko war a samp ak di ko sàmm moom jàkka waaye jullit boo gis sàmm jàkka war ko ci sàmm yëpp nag nga xam ne ki nga xamante ni si dafa am xam-xam bu fa mënee di jàngale mu di fa jàngale su fa mënee di jiite maanaam ki nga xam ne moo yor jàkka ji bu ñi nga xam ne ñoo yilif jàkka ji buñ mënee di samp ay borom xam-xam ñi di fa jiite ak ñi fa jàngale ñi di ko def xaj na nit mën defal boppam loolu lépp dafa dugg ci fonk jàkka kon ba tey lépp loo xamante ni si da ko aajowoo rek maanaam ñu daldi ko koy jox ba tey kon loolu lu war la ci jàkka loo xamante ni si waris na ko bàyyi xel bu baax a baax a baax kon loolu damaa bëggoon ñi gàttale ko foofu li jëm ci jàkka dama doon wax rek ci lislaam bu njëkk ak yu demee noonu ak ni ñu ko doon taxawoo ak yu demee noonu ndax dana ci am solo lool soo ko defee ñu mën a xam Sëñ Tuubaa nan la ko doon nekk lan la ci doon léegi yu demee noonu moom ci boppam it boo seetee tey daanaka loolu dama koy dagg ko ñemale ko foofu tey boo seetee Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu nga xam ne dama koy indi tariqatul muridiyya jàkka jëmmi jàkka ci boppam rek boo seetee doonoon na koo xamante ni si moom digganteem ak jàkka jëlatul laaj digganteem ak jàkka jëlatul laaj ndax doy na ko sëkk ñu ne tey jumaa ji gën a mag réewi lislaam yëpp foo dem jumaa ji fa gën a réew yooyu yëpp ko tabax boo ko laajee état ba lañ lay wax soo demee Maghrib tey dañ naan la jumaa ji fa gën a mag wala dafa gën a cher buur baa ko tabax soo demoon Arabie Saoudite loolu lañ lay wax soo demoon faneen loolu lañ lay wax tey nag boo gisee moom mu fexe ba ak njabootam jumaa yi gën a cher Sénégal ñi tabax ko loolu dana la wax que lépp moo ko batale da nga gis lan moo waral fan la tegoon jàkk dëgg su boobaa ca ngay xam kon moom fan la tegoon jàkk dëgg fa mu ko teg nag maanaam moom jàkk mooy lislaam rek jërëtut ñi indi ay aaya wala ay hadith donte bari na lool yoo xamante ni si loolu jàkk ca lay wax ak nan la war a demee jullit bi wala yu demee noonu waaye xaj na kon su boobaa waxtu wi day gën a gàtt te lii ñuy wax lu mu gën a kawe rek di gën a dem te nit ñu baax ñu njëkk ña ñu bari ci ñi dëkk bi teg ne loolu kon waree su koo roy mënee su koo roy bopp ndax ñooñu dañoo yàgg waaye buñ fobee ñi nga xamante ni si ku mel ne Sëñ Tuubaa nga xam ne bu yàggul la nga xam ne comme ni ñu ko xamee dañoo gis ay jeexitam lépp même buñ ko fi fekkut su boobaa dañu xam ne ca la ñuy gën a duggee waxtaan wi su boobaa kon yaakaar naa ne moo tax borom xam-xam ne lislaam yi lañ ko doon wax lépp daanaka mën naa koo tëb waaye bokk na ca rek
doy na sëkk jàkkale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne juróom-ñaar ñi yàlla moo leen di keral bis ba nga xamante ne si maanaam kenn du am ker gooy kerloo lu dul kerul yàlla ba mu waxee ne imaamun adil ak waxambaane boo xamante ne si sosu na ci jaamu yàlla subhanahu wa taala ak yu demee noonu ak góor goo xamante ne si ab xolam dañ koo aj ci jàkka yi kiñ aj ab xolam ci jàkka yi nag mooy weesu ñu mën a wax rek ñi nga xam ne dañuy taxaw ba jàkka yi ba mën da jàngee lee lépp loo xamante ne si ab doon la bu mu war di joué rek ci fexe ba am fa su boobaa ndaw ñi danañ fa dem bu leen neexee ak bu leen naqaree te su boobaa seeni xol dana aju ci jàkka te su boobaa lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digg ci moo ci am su boobaa kon loolu rek doy na sëkk jàkka daraja moo tax Sëñ Tuubaa nag ci tànk yooyu rek kon da jaaroon doon koo xamante ne si ak fonk jàkkaam ak fonk jumaam waxuma ci di ko jullee sax waaye dafa weesu woon foofu maanaam dafa dem ba nga xamante ne si léppam ni nga xamante ne si lislaam noonu la mel lépp bàyyi ko ci jàkka yi moom it léppam mujj gi doon jàkka kese mu amoon ak fonk lool ci jàkka nga xamante ne si comme ni ñu ko xamee lépp lu dul julli lépp lu dul tudd yàlla lépp lu dul tabax da caa taxaw doonoon koo xamante ne si maanaam ni ñu koy jàng ci téere yi ak ni ñu koy dégg ci mag ñi ko daan nett bi moom digganteem ak jàkk xam nañ ngelaw ak diggante ay sedd beeg diggante aw naaj yu tàng bi yëpp mën da woon na dox digganteem ak jàkk bokk na ci li mu gënoon a fonk jàkkaam li mu daan ràññi ko ak jàkka yi loolu yi war nañ ñu xam ko mooy digle gi mu daan digle ñi di ko tabax ak di ko bajal nga xam ne 1916 ba mu fondement jumaa Njaaréem ak bi mu koy inauguré 1920 nangam boobu da ngay xam ne bâtiment bu mel noonu sax amul ci Sénégal daanaka maanaam bâtiment addina bu rafete noonu rek bëri ci réew mi waxuma laa nag mu jagleel ko yàlla ba noppi comme ni ma ko doon waxee léegi ci xalifa yi ko fi wuutu fi ñu dëkk ni mu ñàkk solo ci zahir ak fa ñu tabaxal yàlla na mu mel nga xam ne boobu fi mu dëkk ni mu mel ak jumaa Njaaréem ni mu mel dañu wuute loolu nag mawdu bu yaatu la ndax coono bi mu def ci jàkk nag moom beneen conférence la boo xamante ni si ëpp na ab tem ëpp na ay tem waaye dégg na la sëkk ñen la jumaa Njaaréem tey ana fan la jógee ñu ne réewum tur plan bi fa lañ ko jëlee fi mu ne nii nga xam ne li ñu ci daj comme ngeen ko gisee ci yenn téere yi nga xam ne mag ñi bindoon nañ ko ba ko fi li ñu ci daj mënee su koo xam moom jumaa Njaaréem plan bi te tur ci defe naa ne tey lu waay gàtt gàtt xam-xam te xam ni mu taxawee ci addina bi rek da nga xam ne doonu tun réew moo xam ne boobu oto sax bëriwul waxuma la ak ay avion yi dugg di fa dem waaye ànd ak loolu lépp fa lañ jëlee plan ba maanaam loolu beneen thème la moom boo xamante ne si fonk jàkk moo ko waral ba plan ba dikkee it gis-gisam te plan ba ak yépp moom moo ko doon waxal boppam loolu lépp di wane fonk boo xamante ne si fonkoon na ko jàkk kon fonk bi mu fonk jàkk nag moom sëñ bi ba tey daanaka borom xam-xam yi nga xam bind nañ ci moom nee na digle gi mu daan digle jàkka yi ak di bañal ñi di ko def ak di ko setal ak ñi fay bañ a waxtaan ak yu demee noonu wax nañ ne maanaam dafa demoon ba nga xamante ne si fàttaliku nañ yenn ci këram yoo xamante ne si rek lu mat fukki jàkka ak ñaar mi ci biir kër gi nga xamante ne si guddi gi yëpp da koy fanaanee julli léeg-léeg mu dem ci jàkka jee léeg-léeg mu dem ci jàkka jee nga xam ne jàkk ju nekk mu teg fa ndox jàkk ju nit ñi teg fay satala ak yu demee noonu jàkk ju nekk it dafa am waxtu mu ko jagleel ci guddi gi te jàkk ju mu ciy bëgg a dugg it day waajal njàppam bu bees taq ak yu demee noonu ba borom xam-xam li nga xamante ne si moom la ñuy wax moo talib an-nafhatul miskiyya nee na moom xamul benn jaamu ko te yàlla bu ñu wax ne noonu la daan def kon loolu it day wane ak fonk jàkkam ba tey moom Sëñ Tuubaa ba tey bokk na ci fonk gi mu fonk jàkka yi wax nañ ne mës ta gis benn barab ba di barab boo xamante ne si bu rafet la wala bu neex a jaamoo yàlla loolu dafay xemem jàkka su fekkente ne fu mu romb la sax mënuñ ko faa tabax ndax xaj na loolu nekkul ci ak moomeelam ak yu demee noonu teew dana fa taxaw daal di wàcc julli fa ñaari rakka loolu ñëpp xam nañ ko waxuma la ñi nga xam ne ay murid lañ waaye léegi bu fekkee am na borom xam-xam bu mag bu nekk murid lañ xam ne dégg may tudd su ma ko junjee rek danañ ko xam taxaw na ci télévision bu mag boo xamante ne si télévision alami la boo xam ne mondial ñëpp koy seetaan mu ne am na ku ñuy wax Cheikh Ahmadou Bamba ca Sénégal nee na ba Cheikh Sidiye Baba waxee ne léegi nañ dem jëli ko maanaam ndax tubaab yi comme xajatoon nañu ak Cheikh Sidiye te léegi moom mu garanté woon ko ne doon buntuk ay ñu ne kon na li mu ni nekk ak Cheikh Sidiye maanaam dend ak moom ndax moom garanté na ko borom xam-xam boobu nee na ki ko Cheikh Sidiye Baba booleel ngir mu jël ci ko nee na bu ñu waree ci giléem bi bañ duggee désert ba nee na bu gisee suuf si désert ni ñu mel maanaam saxara mooy gën a rafet tuuti suuf suñu suuf yi day néew loolu muy taq ak yu demee noonu ndax day yaatu loolu te kenn du fa dëkk ay mbalit ak yooyu dafa am nee na fu ñu tomb rek nee na danaan suuf si day ma aj data bi an na'budu allaha fi hadihi al-ard ne lu màgg a màgg yellal na ñu jaamu yàlla ci suuf si nga xam ne nee na day wàcc giléem bi daal di wàcc daal di julli nee na daal def sujud yàgg ba nga xamante ne si ñoom àndal sax day mel ne koo xam ne dana leen xaw a yàggal ko ba ñu bëgg a tànte kon fonk jàkka nga xam ne maanaam li tax mu fay xeemee ñu jaamoo fa yàlla fi ne bu fekkonte ne fu mu yilif la wala fu mu dëkk dafay def jàkk moo tax ni ma ko waxee léegi sax ñoom daawuñ jékki-jékki rek dikk rek daal di bokkal fii jàkk daal di tabax dañ koy njëkk a seet doomi Sëñ Tuubaa yépp ngay dégg Tuubaa ni mu bindoo ci boppam rek jumaa ji
tey jumaa yi ngay gis ci addina bi bu fekkee xam nga dara ci xibla ak jumaa ni moo taxawee da ngay gis ne xam nga addina ni mu bindoo dafa mel ne jumaa ji maanaam ni addina bi bindoo nii mu def gis nga jumaa ji ci boppam ni mu taxawee da ngay dem ci léegi jullit bi mag xam nga jumaa ji ni muy taxawee maanaam dafay jëm tuuti dafay jëm wetu ndeyjoor wala mu jëm wetu càmmoñ te mën naa am sax jublu na xibla waaye loolu li ko waral rek mooy dañoo lotise ba noppi doog a dëkk def seen i kër ba mu jekk doog a bàyyi xel yàlla nag su boobaa nag seen i mbedd nam taxawee bu fekkee jublu wutoon xibla jumaa yi day bañ di jublu xibla boo gisatee nag ni nga ko xamee ci sëñ Tuubaa ak li muy njëkk a wax mooy nañ jubale xibla jumaa ji ba noppi suñ ko jubalee xibla ba noppi ñu doog a génne mbedd yi loolu dafa dikk ba ci njabootu sëñ Tuubaa gi kon nga xam ne na ñoom sëñ Fallu sëñ Saliou ak ña jiitu sëñ Moustapha ci laa koy tàmbalee ak doomi sëñ Tuubaa yëpp ba sëñ Murtala ñoom mbirum jàkk ba dañ koy lijjanti kër gi ci boppam rek moom lañ njëkk a def jàkk fexe ba kër gi jublu xibla nga xam ne comme dañoo bañ lu ñu toog ak di yor dàpp di jublu xibla kër yi ci boppam mooy njëkk a jublu xibla moo tax li gën a xorom léegi sax ci ni ñuy tàmbalee di ñàkk ak di perte suñuy valeur xam naa kër kilifa yoo xam ne boo fa demee tey tabax ya fa kilifa tabaxewoon kilifa yi tabax yi ñu fa tabaxoon boo agsee bu laajte nu xibla jub neel allahu akbar ndax tabax bi lañu njëkk a jubale xibla waaye bokk na ci li xorom tabax bi nga xam ne xalaf yi ñun ñoo ko fay tabax ñaari di leen wuutu tabax yi fi ne nii léeg-léegi da nga koy la nga ciy dugg ñun la déedéet jëmal tuuti ndeyjoor ak jëmal tuuti càmmooñ ndax jubluwul xibla maanaam loolu ñoom jàkk dañ koo doonoon loo xam ne si fañ ko tegoon ëpp na jëmmi jàkk ji ci boppam biir kër yi lañ defoon mu jàkk te loolu sëñ Tuubaa moo ko jëkk ñaan yàlla xam ne danañ ci àgg léegi waj'al buyuutii kullahaa masaajida li mu wax kon loolu lu am solo la ak yoo xamante ni si waa fii ci boppam dolli nañ ko ci biir jàkk kon loolu ma tax xam la kon sëñ Tuubaa noonu la daan xeme moo tax sëñ Mouhamadul Amin Diop Dagana nee na li ko jàkk jaral ba tey rek ngir xam njariñ li nga xamante ni si jàkk daana ko joué rôle bi mu daan joué maanaam ci ñun ci waa askan sëñ Mouhamadul Amin Diop Dagana nee na sëñ Tuubaa da koo nettali ne ko dafa am bis nee na ma samp ñeenti bant nee na maa ngi ko sampoon ci benn bunt boo xamante ne si nee na ma nga fële ca Gabon maanaam nee na ñeenti bant la fa mu ko defoon mooy réew ma nga xamante ne si fa lañ ko yóbbu woon nee na li mu bañoon mooy tubaab yi nga xam ne laa buñ di fa jaar ak yu demee noonu nee na nag am tey kilifa ga ci boppam xaakim ba ca boppam nee na moo dikk rek daal di tasaare jàkka ji daal di samp bante sempi daal di sànni ne ko fii kenn du fi julli lislaam amut fii ak yu demee noonu loolu la ko wax nee na ne ko dañuy yàqal suñuy maat yi ñuy def ci wàllu soldat ak yu demee noonu maanaam da nga yàqal soldat yi nee na sëñ Tuubaa nee na wax na sëñ Mouhamadou Am Diop Dagana ne ko nag boobu damaa noppi rek nee na daal di am ak lewet waaye nee na am na ku fa nekkoon ku ñu wax yéen di sëy nee na moom daal di kër di xuloo buur boobu noonu maanaam xaakim ba maanaam kilifa ga moo xam góor na nga ko tudd wala waali ba wala dara xuloo bu métti nee na ba nit ñi ñoo dox suñu diggante waaye keroog nar nañoo dóorante loolu wax na ko ba tey nga xam ne fonk jàkk rek ak fa mu nekkoon ak yu demee noonu sax nga xam ne xaj na jàkk waratu ko fa ndax kenn nit la ak yu demee noonu te nekk na ci loxoy ñeneen teewul ma nga fa doon bàyyi xel jàkk ba tey nee na ñi nee na mu ne nee na yëndi sëy neen dañ koy bàyyi mu def fi jàkkaam ndax fi yàqalu kenn du ci yoon ci bunt néegam la ko def ak yu demee noonu nga xam ne dem nañ ba nar a xuloo bu tàng yu demee noonu fekk sëñ Tuubaa mi ngi teel nee na xasida gi ñuy wax rabbana axrijna min hadihi alxaryati zalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliyyan waj'al lana min ladunka nasira nee na boobu loolu la doon taalif mooy raditu anil mawla taala allazi rabba fuadi wa aghnani wa akrim bihi rabba ba àgg ne lahu salatan ma salaamin bi alihi wa ashaabihi waj'al bihi masjidi rahba nga xam ne nee na bay boobu ba mu ci àggee nee na yàlla nag ca la ko nangule nee na ca la ko nangule jumaay Jurbel ak jumaay Tuubaa xasida bi kon sëñ Mouhamadou Diop Dagana nee na xasida bu rafet la ak yu demee noonu yàlla daal di dogal sëñ Tuubaa dikk ba njëriñ ba jumaa ji àgg yéen di sëy moom mu doon ko xeexal daal dafay dikk nee na mu daal di wax sëñ Mouhamadou Diop Dagana àndal ak moom mu ngeen dem woon ko jumaa ji ba àggee woon ko jumaa ji nee na mu yéemu lool mu jëltee ba mu andi ko sëñ bi nee na sëñ bi ne ko jumaa ji ñu mu demee sama jumaa ji def mu ne ko wute nañ lool ne ko diggante penku ak sowu noonu la mel daa mel nee na ngir yéemu gu mu yéemu nee na sëñ Tuubaa nag foofu la netti leen ne ko yow mi ma doon xeexal keroog noo gisee jumaa jooju noonu nee na mu ne ko subhanallah bokkuñ dara amuñ dara lañ bokk nee na mu ne ko ci la nettalee xisa boobu nag daal ne boo gisee mu bind ne nafaali xëynillahu fi ma yomba masa aqal bi wa alal jamba nee na masa aqal bi mooy li naqari woon xolam mooy fàdd bi ñu fàdd bant yooyee sempi jàkka ja wa alal jamba nag mooy yëkkati fu soorool yooyee yi am ci Tuuba ci Jurbel nga xam ne kon ginnaaw moom fu mu mës a dem rek loolu la fay bàyyi xel ci jàkka waaye gis ngeen ku nekkoon ci fu mës a nekk ci ñoom ci waxtu yooyu du tal jàkk waaye ànd ak loolu lépp moom gis nga ni mu tale jàkk ak la ko ca yàlla fayee moo tax nga xam ne da ngay xam ne kon daraja ji am ak li ma doon jiital léegi jàkk yi dàq ci réew mi yi fi gën a seer ak yi fi gën a jublu xibla loolu it lu mat a bàyyi xel la xam nga loolu ñu bañ duñ ci yëngu waaye fi mu nii jumaa yi murid yi ñoo gën a jublu xibla ci jumaa yi ci addina bi laay wax waxuma yi ci Sénégal dong sax waxuma la ak Sénégal
loolu yëpp ay cër la yoo xam ne loo gis rek daf caa dolli yeneen yoo xamante ni si xudsiya maanaam ak yeneen yoo xamante ni si tey ba addina di baax nga xam ne yàqoogu te nit ñi gënoon nañoo xam sëñ Tuubaa yi suñuy jumaa yi mu fi bàyyi moom moo gën a néew ay conflit xuloo xeex ak yooyu ay jumaam doogu ko am addina nag ñu ngi tàmbali ci soppi ku ndaw ñi ak sama mas bi léegi tàmbali ñu di leen jàngal sëñ bi te dañuy jàng ci bitim réew di gis yoo xam ne mën nañ ko indi ndax di jàng ay téere yi di jàng sëñ bi bu baax a baax loolu mën na indi ay soppi waaye ba addinay baax daal dafa doon nit ñi defal koo xam ne yi nga xam ne ay benn ñëgg la yu ñuy gis ci jumaa moom ci yeesal gi muy yeesalaat jàkk ak l'islam moom dàq na ko bu yàgg muy bëgg jiite bëgg daraja bu njëkk ba addina di baax ba murid di murid saadix dëgg ñun ñi ñëpp buñ dajee ki gën a tuuti mën nañ ko jiital te kenn du ko yëg ndax faalewuñ loolu waxuma laa nag di jote ak di jàppante ci biir jàkk loolu lépp lu mu dolli la ci l'islam comme ni mu ci dollee mbirum jublu xibla ak yeneen yu demee noonu kon loolu lépp mënees na koo jàpp ci Sëñ Tuubaa ba tey moo tax waykat yi ko daan way nee nañ fépp foo xam ne dugg na fa rek moom Sëñ Tuubaa moom bu fa ay église amee dana ko soppi maanaam def ko ay jàkk du xeex du ko defee jeesi du ko defee xol bu tàng du ko defee dara waaye jàkkaam rôle bi mu daan suyee ni muy jàppe nit ñi jàkk dëgg su fa nit ñi dugg te fekk jàkk ma ngay def la mu war a def day soppi nit ki ca saasa moom jàkkaam noonu la daan def moo tax fépp fu mu mos a nekk rek fu mu tabax jàkk rek nga xam ne du mbiri lislaam da ngay gis mu tàmbali di dàq fi ne Jurbel ñu ko xam xaj na dana def ci kanam bu ko waxtaanee matee insha allah Jurbel ci boppam rek ku ne xam ne du dëkkub mëne su koo jàppee dëkkub lislaam comme Touba wala yu demee noonu waaye yóbbu gi ñu ko fa yóbbu moom rek dafa mujj mu daal di changé Jurbel ñu ko sëñ moom loolu da nga a waxe mujj dëkk bi doon dëkkub alxuraan ba tey loolu ma nga fa defe naa ne ba tey gis nga ba bu yàggut da ngay gis ne koor na mu fa daan mel ma nga fa ba tey sax lislaam ci boppam rek dafaa yokk ngir jàkkaam jooju noonu xaj na loolu yàlla ñu yàlla may waxtu bañ àggale ko ak kii moo tax am na borom xam-xam bu wax ne wa yuxribu fii kullil bilaadi sawaami'an wa yu'miru fii kullil bilaadi masaajida falam yulfa illa fi lmaraaki'i raaki'an walam yulfa illa fi lmasaajidi saajida nee na fu mu fekk synagogue yeeg yooyu ñeneen ñi jaamoo yàlla église yeeg yooyu moom danañ sori loolu nag moom ba mu koy wax sax yooyu xewagul waaye da nga gis ne ñun yar sax da nga xam ko dëgg fu ñu mas a fekk ab église rek ci bitim réew yëpp li ñu njëkk bu rappee li ñu njëkk a def li ñu njëkk a taxaw mooy xeemal ko mu doon néegu yàlla subhanahu wa taala ba xam nañ ci njabootam bi fu ñu mas a dëkk ci ville yi Sénégal bu fekkee ab église dafaa jege li ñu njëkk a def mooy fas yi dafa jënd jàkk kon loolu it loolu moo wax ne fépp fu mu fekk ab église wala beneen jaamukaay la dana ko ràppal loolu nag waxu ci mu yor ay jaas rek nit di fital naan fi kenn jaamoo jeneen diine du fi am nangam déedéet ña bokkoon ci diine jooje ci boppam moom la leen ñëwal diine ñu rafet ba ñoom ñuy wàbbi di dikk di bokk ci lislaam ci defeen war a woowu la ci jub am na bari moom ci boppam kon maa ngi ko nuyu ñu léegi wajal buyuti kullaha masajida yaa naafiyan man laa yakunu sajida ak wajal buyuti kullaha masajida wa bi bashir man yakunu sajida yooyu muy ñaan nga xam ne ay néegam ci boppam sax dafa da coy xemem mu doon maanaam ay jàkk comme ni ñu ko xamee ba murid yi nga xam ne daal loo sotti kooku di defe naa ne kër sëñ su mag sëpp da ngay xam ne attab jàkkalaate soo duggee dañ koy lay ba set wicc mu doon barab boo xam ne foo toog mën a julli dara luy sobe dafa jege comme ni ma ko waxee ci mbirum jublu xibla gaal yi demee noonu ba da nga gis ñu bari sax dañ daan borom xam-xam ak yëpp waaye kër sëñ si buñ ci mësan a dugg sax duñ bëgg a sol ay daal loolu sax booba buñ ko gisee dañ koy teg yëfi murid rek jàpp ni nit doo nga tax ñu di ko def waaye loola kër ga ci boppam moo mujj andi ahkaam yi jàkka ci boppam ba xam nañ ñoo xam ne boo gisee xëy na loolu mënees na ko yemale foofu mu doonoon koo xam ne moom Sëñ Tuubaa yi xam gi mu xamoon lii ñuy waxtaane tey solo si jàkk am tax na daana maanaam digal murid bi maanaam ñii nangoo dem ci biir jàkk yi di fa jullee moo xam waxtu jafe la moo xam waxtu yomb la di tere ndox jëm ci lépp loo xamante ne si dafa xaraam lu mel ne sàcc ak lu mel ne foog ak jëm ci lépp loo xam ne dañ ko déwénal moo xam rambaaj la wala dox jëm ci bunti buur yi lu am solo moo nekk ba daana tey lislaam ci boppam nga gis jàkka yi daanaka ci loxo buur yi la nekk bokk na ci yeesalam lislaam moom tey mooy ay jàkkaam lu aju ay wasaara ministère ak yi dem noonu ci aju amul benn jàkkam murid boo xam da nga gis ci gouvernement mën laa wax ne la ma ngi fay kenn te dara dafa manqué te lépp da nga gis ne seen organisation ak yi demee noonu mooy dundal jàkka te mooy gën a dund jàkka joo xam ne sax état dafa am yoon te loolu xaj na dañu gaawantu rek ngir bañ waxtu jot waaye tey jàkka yi boo gisee tey ci lislaam problème bi nga xamante ni si daanaka waa fii mucc nañ ci murid yi mucc nañ ci te ay Arabie Saoudite fa lislaam jóge sax mucc nañ ci tey dara wadul ko dul jàkk yëpp mu ngi ci loxo ngóor tey ministre bi day buur bi day fal ku ñuy wax wazirul awqaaf am lu ñu naan wasaratul awqaaf ministère boo xamante ne si wala ñu ñenn di ko tudd wasaratul awqaaf wa su'unul islamiyya fi ne imam bi xutba dañ koy bindal ne ko waxal lii
wala tey ñu jékki-jékki daan ne tey kat thème yëpp lii lay doon te loolu boo ko xoolee tey affaire yi politique da ciy dugg léeg-léeg luy tàqale bi ñu sax da ciy dugg da ngeen gis si réew yu mag yooyu yëpp tey suñ jékki-jékkee een ab benn communauté rek comme soufisme la wala jamaatu tabligh la wala dara li ñuy def mooy yéen imam yi wax leen attaqué leen ñee wala al ikhwan muslimin da fekk loolu politique moo koy lal dëgg la sax ay jullit bu fekkee dañoo def inxiraaf sañ ñoo ne dañ ca jàkkee wax ca waaye déedéet léeg-léegi lu laal seen nguur la wala dara rek dañuy saagaloo imam yi ne leen léegi wax leen gaayee lu ñaaw ngir peuple bi bàyyi leen kon jàkk yi it mu doon masjidu diraar masjidu taqwa nag ni ko alquran waxee la masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fii ndax fiihi rijaalun yuhibbuuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin Sëñ Tuubaa yeesal bi yeesal diine da cee am solo lool mooy waral jàkkaam ay ministère ay góor mag yi mënu koy def te ni mu tegee it buñ ko wàcciwul loolu du ci mës a am ak yoon moo tax lu ne mën nañ koo xutba ci jàkkaam wax ko fa tamit intérêt l'islam te duñ ca bàyyi xel gouvernement wala yu dem noonu ndax duñ ko financé duñ ca dimbalee ñoom ñoo koy defaral seen bopp ak ni ngeen ko xamee ba mu àgg moo tax mu doon wax moom muy tere ne la tamshi bil yadayni lil harami bal bihi nasta'in ala al marad li ma doon wax ne da daan soññee nañu jox jëm ci jàkka yi ne imsi ila al masjid ila dhunub lazim ibadatan wa ma anha yunub ne da ngay dox ci sa ñaari tànk te bul jëm ci lu araam mukk waaye na ngay dimbali ko ci ñaari tànk yi dox jëm ci lépp loo xam ne dañ koy sàkk nee na ngay dox nee na jëm ci jàkka yi waaye bul dox mukk jëm ci ay bakkaar mu ne na nga taxoo ak jaamu yàlla ak lépp loo xam ne wutu na jaamu yàlla mooy yi dagan nga di ko def te yéene mu doon ak jaamu yàlla mooy wa bihima la tamchiyan illa lima inda al ilahi rushduhu qad ulima kal machi lil islahi aw lis silati aw nahwiha min salihati l millati mu ne bul dox mukk nee na jëm lu dul loo xam ne nee na ak jubam xam nañ ko fa yàlla dox di defar ak bokk defar ko ak bokk boobu wax naa ko ak yërëm noonu yooyu yëpp bu njëkk léegi lañ ko détaché mu génn ci jàkk ji rek waaye jàkk moo daan dox loo mën a gis ak lu demee noonu ci jëf yu baax yi li mu wax lépp ci lu baax noonu wax na ba tey ne wala tasilu abadan illa lima inda al ilahi yuqtada wa yu'tama kal masjid al islahi daatil bayni aw masjidin dikkaat na foofu aw masjidin aw li xadaa day moo tax mag njëkk ñi yaroon xam nañ ci mouridisme mag ñoo xamante ni si bu nawet jotee ñoom fi ñu jaar daan dem jàkka du sax ñax maanaam day defoo yoon waxuma mu doon yoonu mag de maanaam ci misaal bu dee am ruq la baje gu ñu dem ca jàkka dikk ixtilaaf ilal masjid maanaam dem ak dikk boobu ak taraddud ilal masjid day tax loolu defoo yoon kon loolu it moom noonu la daan yare moom Sëñ Tuubaa ba tey wax na ba tey ne saalis ila samhil adani bi ijtihaad ila salaati yarda anka xayru haad nee na deel dox nee na jëm foo dégg ak noonu nga wujj ko tafarlu ca te bañ a tàyyeel xëy na dana dikk léegi sax am na kilifa gu ma sax ne ko waaw mu ne woon di toog di noppalu rek yërëm ko loolu ci dem dikk bi ndax ku néew doole la woon ak jërëma noonu ne ko ndax diw ak diw kat ñoom dañoo wut ay imma ñi leen di wute ci seen i jàkk waaye tontu la mu ko tontoon ñëpp dégg nañ ko xëy na dana dikk mu ne maanaam wane ne nit ñi xalaatuma ko li gën a fort ci kaw suuf muy jàkka man ma koy délégué kenn loolu xalaatuma ko loolu wax na ko xëy na dana dikk léegi moo tax mu waxoon ne kon gaawal jëm ci nodd foo ko déggee tafarlu nee na su boobaa moo tax mu wax ci Masaalikul Jinaan julli sax moom waxut ne ba da ngay bàyyi bañ nodd wala yu demee noonu ngay doog a waaj ñim yar ñëpp ca njëlbéen ga nga xam ne ñun xamuñ leen doomam yu mag yi xamuñ leen waaye ñi ci mujj rek defe naa ne képp koo xam ne ci misaal yaa ngi xool ubbi ku mel ne question yi boobu yu demee noonu rek nga xam fa dara rek defe naa ne julli ak waaj ko ak yu demee noonu da ngay gis ne ñoom moom ni mu ko daan defee sax ñoom ay nodd ak yooyu boolewu leen ak julli sax foo leen fekk ndax Sëñ Tuubaa moo wax ci Masaalikul Jinaan ne julli ci boppam ak jàkk boo bëggee foo mën a nekk di teewlu ba ci julli sax njëkk julli da ngay teewlu da ngay doon koo xam ne si julli du la booleeg yàlla kese mooy dama doon wax rek fu ñu toll rek àtte ñu amee ci jàkk lañ nekk am na ku mu doon wax ne ko ki way lii digal na la ne ko ngay gaaw foo toll jëm ci jàkka ja saa soo déggee ak nodd ne ko saa soo xamante ne si xam nga ne waxtu wi dugg na rek gaawal dem ci loolu ndax loolu ngërëmal yàlla subhanahu wa taala ca la nekk sori ak naafiq ca la nekk ndax bu ñu fàtte ne saxaaba yi daan nañu wax ne boo gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax naafiq yi di ko xam moom te du ko xamal saxaaba yëpp ñoom dañoo jàpp ne ku dugg ci jàkka sax di fa jullee ca gaa yooyu nga bokk am na saxaaba bu wax ne nee na toll temps bu ñu gis ci jumaa ji ngay julli si gee rek dañuy tàmbali dañu am ceew jot ba xam ne ngaa bokk ci naafiq wala déet kon loolu moo tax Sëñ Tuubaa fonk woon noonu jàkk am na lettre boo xam ne mi ngi ko bind maam Cerno Ibra Faati da ngay gis ne maa ngi lay digal nga farlu ci xamlu ak jàngale ak ci jàkk loolu ñëpp ñu ko topp ñëpp dama cee joxe misaal moom rek waaye loolu leen daan digal ba tey loolu leen daan digal jàkkaam sax wax nañ ne moom daf daan def ab xaajis maanaam ab barrière nga xam ne jigéen ñi dañu nekk ci ginnaaw di julli te duñ mën a gisante ak góor yi te booba loolu ñun amuñ ko diir bi fi ne booba jigéen ñi dañ daan des ci kër yi duñ julli ji waaye góor ñi dañ ñu daan julli ndax loolu lépp moom kon te gis nga tey daanaka loolu jumaay jigéen ak yooyu ci biir jàkk góor léegi lay doog a xew ñu koy def ay étage jigéen ñi di dem ci kaw ak yi dem noonu kon loolu lépp jiitu bu mu jiitu ñëpp si xalaat
ba ci yii Muqaddimatul Xidma di def ay koor yi ñuy def ay Mawaa'idur Rahmaan na ko naatee di tuddee loolu lépp sëñ Tuubaa moo ci jiitu ñëpp ba jumaay Njaaréem àggee rek la ko tàmbale xaj na ci kanam tuuti insha allahu taala waxtaan bi danañ ci àgg bu soobee yàlla defe naa ne bu ñu jàngee xasida ba nga xamante ne si Cheikh Sidiye Baba wax na ko xasida Cheikh Jaamiul Barakaat yi danañ ci agsi léegi bu ko waxtu yu matee danañ gis loolu may junj bu soobee yàlla wax na moom sëñ Tuubaa nag daan ne mu ne wajaa anna alxisna min shaytaani wajaa anna alxisna min shaytaani thalaathatun jaada biha bayaani nee na awwaluha almasjidu thumma thani dawaamu dikrillahi fi alazmani ثالثها تلاوة القرآن بالطهر مع تدبر المعاني ذكرها الشيخ السمرقندي العالم المقدم المرضي nee na nga xam ne sangi mooy c'est-à-dire boo xam ne dañ ko daan tabax mu wër ñu ñun ko defee suñuy noonu ci kaw doon dañ ko daan tabax wala yooyu kenn du la mën a bett guddi bu ñu bañoon ku leen di ko détaillé dama ne ñoo ko daan tabax mu ne nag sangi dëgg nee na boo ko déggee ci saytaane ba moom du la mën a jaar fenn nee na ñett la bi ci njëkk moom jàkk fonk jàkk taw naa ko léegi barab la yoo xam ne ay saytaane yooyu dafa dugg loo gis ñu defal koy jàppal ne ci lislaam lu ñu taxawal ci barab yi lañ ko defaree lim na ci yeneen bokk na ci saxoo tudd yàlla ak yu demee noonu te jàkk nee naa léegi tudd yàlla sax dañ koy détaché waaye ci biir jàkk lañ ko doon defee ñettil bi mooy di jàng alxuraan te loolu koo xam ne moom jàkk rapport bi am wax naa ko léegi sax taabixu ni daal lañu wax ne suñu jàkk bu fi gën tëdd ku bëgg a jàng alxuraan dem fee ku bëgg a dem fee ku bëgg a def lii na def saa bokk na ci yeesal gi ñu yeesal diine yi jàkkaam kenn mënu koo xàmme ba xam jàkka ji ban tariixa ko noonu loolu li mu ci dolli ci la bokk amul mënta am symbole booy gis ci jàkka bu dee ko xam Sëñ Tuubaa moo ko tabax wala koo xam ne dañ ko yar ni rek amul luy dugg am luy wane ne lii tariixatul muriidiyya moo ko moom daf koy delloo yàlla rek loolu bokk na ci li nga xam ne moom ak yeesalam la ci biir jàkk te maa ngi ko doon wax léegi war na masaajida lillaahi jooju moo noonu kon loolu tàmbali di tënk ndax waxtu bi nga gën a gàtt kon léppam moom Sëñ Tuubaa jàppal ne rek jàkka la woon ni ko sëñ Mouhamadou Amdi Dagana waxee nee na moom bu wuree wuri mooy amul niir amul ak bu niiree bu tàngee ak yu demee noonu nee na loo mën a gis rek dundam yëpp diggante jàkka rek la lim daan def toujours yi mooy soññee ne nañ ko teewee nañu dem ci jàkka rek wax na ba tey ne nañuy waaj nee na njëkk waxtu bi di dugg donte nee na waxtu la sax nee na ndax sam xel daal di déet si waat nga xam ne am na koy bëgg a dajeel am na barab booy bëgg a dajee ak moom it ndax nee na loolu mooy mën a tax nga teewlu ci biir julli ga loolu wax na ko ba tey sëñ Basiiru ba tey wax na lu mel noonu nee na mboolem ay yëngutoom ak ay dalam nee na dafa wuute ak liñ miinoon ci keneen ku dul moom nee na ndax moom nanguwut a jaxasoo kenn te nee na foo ko fekk barab yi ñu jaamoo yàlla rek fa lay sax moo xam ay jaamukaay yi yàlla la wala ay jàkk wala yu demee noonu tax ko gaa yu baax yi ba tey loolu lépp kon mënees na ko jàpp ba tey wax na ne bu dee dem ci jàkka moom dem ak dikk boobu nga xam ne moom lañ xam ci jàkka nee na loolu kenn mësu cee gis moroomam ndax nee na moom du julli fenn fu dul ci biir jàkk ak yu demee noonu nee na loolu te ba mu ko tàmbalee lépp da doon mag loo ko tàmbali nee na ba mu doonee ndaw ci zahir la ko tàmbali woon ba tey ci jamonoy waajuram loolu lépp wax na ko ñu tàmbali di tënk ak di ko gën a gaawal boobu wax na ne am na benn naat bu ko netti moom sëñ Basiiru nee na moom laa doon junj léegi kon ne ko daal léegi mënoo woon a imam boo xam ne da lay noppal bu ko defee ñu wutale ci jàkka ji li nga toggoo ni mu baree mënoo woon a diw ak diw ñu dem di jël mu ne ko ndax danaa jàpp sama imam ji jàkka mu ma fay noppal ci loolu nee na ndax dem ci jàkka gi di sax ndax coono la fekk kooku dañu ko sëñ diw ak sëñ diw ak sëñ diw dañuy yeble ci jàkka ja ci réew mi mu ne ana lan laay nekk di ci yëngu su fekkente ne la nga xam ne mooy capitalu jaamu yàlla nee na maa ngi fay yebal nit ñi te mooy julli ci mbooloo ba nee na lan laay am su boobaa mu ne ndax am na lu gën a màgg loolu loo xamante ne si mën naa caa nekk di ci yëngu wala lu ko gën a tedd bay bàyyi jàkka déedéet loolu tontu li mooy déedéet sëñ Mouhamadou Amdi Dagana ba tey nee na fonk gi mu fonkoon jàkka nag ak soññee gi mu ci daan soññee ngir xam yooyu yi ñu doon wax ak jeesal gi mu ko jeesal maanaam nee na am na bis boo xam ne moom sëñ Mouhamadou Amdi Dagana ci boppam dafa taw du méttee nee na nag léegi yàlla dogal def nee na julli si wut nee na mu daal di jaar fii fi ma dëkk di ma seet nee na bi ma ko gisee ma daal di jóg ne ba dem di ko gàttal nee na bi ma gisee daf maa jàjj dama jàpp naa ne tawat ji weesu na fii nga xam ne moom tawat ji muy wax ba doo mën a dem ca jàkka nee na ni mu ko waxee mooy daanaka koo xam ne dana nem mën a tukka yëngu kooku rek la jàpp ne moo am daal waaye tawat yi nga xam ne moom ay diggante biir bi métteeg yooyu moom ak yooyu yëpp tawat li ñu jàppee tawat ci boppam nit tawat na ba tëdd hôpital sax te sëñ Tuubaa taxu doon mu jàpp ne moom kooku am na kàtt ndax lam jàpp ne moom mooy tawat ba mënoo dem ca jàkka mooy yow mënatoo dañ lay jàpp di la yóbbu maanaam waxuma sax dañ lay lëng bu doon looloo sax moom du la ko jéggal waaye dañ lay jàppoo di la yóbbu ci kaw lañ lay teg kon loolu it bokkoon na ci fonk bi mu fonkoon jàkka ba tey
sëñ boobu taalif an-Nafahatul Miskiya nga xam ne mooy al-Alawi nee na da daan digal murid yi ñu dem ci jàkka yi lu bëree bëree bëri di leen ko xeemeem loo nee na am na murid yoo xam ne ni mu leen féetale woon ñi berndeel gan yi waaye nee na léeg-léeg bu fekkente ne yooyu ci la ñuy yëngu nag ba loolu terelee na dem ca jàkka ja nee na am na bis am ku ko def nee na def na ko kon te ngaa ñëw dellu fa nga dëkkoon ndax fii ñu nekk kat ku du dem jàkka du fi dëkk te dégg ngeen xista bu siiw ba ca sàkket wax ba ñu julli bu ñu ba ñu julli rek xam ne booba ñu ngi ca jàkka ja dégg ngeen ne waxoon defe naa ne ba ñu jullee ña julli jiwutoon ba mu dikkee li wax mooy nañ dajji lépp kon loolu lépp fonk jàkka ak fonk de fonk nekkul ne loolu fonk julli dong la waaye fonk julli la ak defa ko ci jàkka bokk na ci li ko yàlla jagleel ci fonk julli mooy wérdu li nga xam ne mooy al-ma'mur min allahi taala bi wasitati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci sàrtee ko koy def na nga doon ab dem ko du jàkk mooy boo koy jëfandikoo te doo dem jàkk di julli te amoo ca ngànt sax sàrt yi te sàrt xam nañ ko sàrt mooy loo xam ne boo ko deful la ngay def lu baax bu ñu nee sàrt julli xamal ne sàrt yooyu lépp def julli lu baaxul kon loolu bokk na ci lim ràññi ko ba tey moo tax benn borom xam-xam ne na wa fil jamaati salaatu tushtarat ala rijaali duna illatin faqat nee na bokk na ci sàrt yi nga xam ne ak tariqatul muridiyya nee na moom lañ ci sàrt nee na ngay jullee ca mbooloo bu fekkee amu ak ràgg wala yu demee noonu moom Sëñ Tuubaa ba tey wax na ne ahlu tasawuf wa jaa anhum anna xamsan min xisaal tufdi l murida lil wusuli wa wisaal li wusulin wa wisaal awaluha talaazumu salaati fi jamaatin id huwa xisnul muqtafi loolu waxoon na ko léegi maanaam nee na waa ahlu tasawuf nee nañ am na juróomi jikko yoo xamante ni si mooy tax murid bi mën a àgg ca yàlla loolu lu ma ta bàyyi xel la nee na ma faaw day taxoo julli waaye imut ci julli kese waaye di ko defee ca mbooloo ma loolu lépp fonk jàkka ak xam njariñ li mu am ci jullit moo taxoon si tubaab ko di ko defee ca mbooloo ma ndax nee na mooy sange ñiy xeeñ ci sunna waxoon naa ko léegi sange mooy lan ak ni mu ko waxee ne sange la ci seytaane wax na it xam su xisaalin tuujibul wusula liman baral furu'a wal usula nee na am na juróomi mbir jikko yoo xam ne dana waral ak àgg ci yàlla mi nga xam ne moo fi teg furu'a yi mooy bànqaas yi ak cosaan yi awaluha salaatu fi jamaa fa innaha tajurru xayra taa nee na julli nga di ko defee ca mbooloo ma nee na topp yàlla dëgg nee na looloo ko mën a andi kon loolu bokk na ci la ma wax ba tey yi ci des jëriñ ma koy wax léegi naa ko tàmbali di tëb yi ci jëm ci jàkk rek yi nga xam ne jëmu ci jàkk mën naa di ko tëb ndax waxtu waa ngi gën a jege waaye doylu moom Sëñ Tuubaa ci loolu dëkk bi ñu bari seen i dëkk tubaab jiyee ñu gëmul yàlla ñëpp seen i dëkk buñ koy sos dëkk boo gis dañuy teg ay loi dëkk bi nii lañ fi war a nekk dëkk bi nii lañ fi war a nekk moom ab dëkkam bu ñu doon wax tey dëkk bi lan mooy dustuur bi constitution bi nga xamante ne si moo ko teg lan la ñuy wax Matlabul Fawzayni bay du gën a siiw nga xam ne mënees na ko tudde baytul xasid daanaka mën na sa ko wal tusbitan fii jamaatan tuqim as-salawaatil xamsa da'ban yaa bay du yoo ci gën a siiw jàpp naa ne yoo ci gën a siiw ci la bokk bu ci gën a siiw mooy yow yàlla nga saxal ca dëkk ba mbooloo moo xamante ne si ñeneen dañuy saxal julli juróom te du taxaw moom nga xam ne ñaan yooyu it ak ni ko ci suñu borom wuy see te li ma doon junj léegi rek état yi nga gis yëpp te tubaab yi yilif leen ñooy yilifa jàkk ak jullit ñi ñooy tëj ñooy tijji defe naa ne xew-xew yi fi jaaru ñëpp gis ngeen jumaa yi nekk Tuubaa ak daraja yi ñu ci am ndax ba jooju noonu amul jenn jàkka joo xam ne dañ ko fee tëj ñoom xallun wasat lañ def maanaam solution bi nga xamante ne si moo gën a digg doomu nga xam ne léegi tëjuñ bàyyiwuñ nit ñi di dugg it ay mbas di yokk ak yu demee noonu waaye fexe nañ ba la tax jàkka jug daal lim ba nga xam ne boo ko jàkka masana am ñu ne julli leen ak ma ñu di ko def jàkka yi ci Touba yëpp ak yéen ñi def ci Ndakaaru yëpp yu demee noonu kon loolu it di lu am solo lool niñ ko xam it maanaam yeesal li mu yeesalaat ci jàkka li nga xam ne da ko fay fekk ma koy wax mu njariñ jàkka am dafa am ay yeneen yeesalaati boppam yu mu ci defaat mooy addina moom képp koo xam ne dox nga ci tuuti rek da nga xam ne li ñu woowee dëkk lislaam nga xam ne ci cosaan lislaam a ko sañcoon ak fu mu mën a doon nag soo fa demee da nga gis ne àgg na léegi ci addina bokk koog diine donte nag la taxoon ñu sos ko mooy diine tey boo gisee dëkk yi néew ci addina bu dee am na yi nga xamante ne si tey jàkk rôle bi mu doon joué te Sëñ Tuubaa di ko faral di wax te lislaam doon ko wax tama ko doon junj léegi ci ginnaaw tey Touba boo xamee ni dëkk yi tëddee ci àddina bi da ngay xam Touba ak jàkka sax ci boppam rek loolu it day beneen thème yoo xamante ne si yeneen waxtaan la ak yeneen téere yoo xam ne moom ku ci dugg da lay xaw a kii tuuti waaye tey dëkk boo xam ne boo fi dikkee
ñëwee na nga dëkk ci dëkk dem ci dëkkub lislaam te doo fa dégg yoo xam ne ay kàddu yu xumb lay doon moo xam ci musique la wala déglu loo xam ne warut wala yu demee noonu tey dëkk bi nga xam ne moom la sanc dafa bokk ci yeesal yi nga xam ne yeesal na ko fànn gi ñuy waxtaane tey li fii gën a xumb moom alquranul karim lay doon tey fu fajar jegee rek da ngay gis jàkk yëpp di tegaloo ay bandi tajid ak yu demee noonu am na sëñ boo xam ne dafa tabax jàkk ci lii ci Sénégal xam naa ko doomam moo ma ko nettali nee na nag fajar jot nee na ñu teg bandi lii ñuy teg ci Touba nga xam ne lu am solo la ndax day tax nit ñi mën a yeewu ak alquran ni mu demee nga xam ne jàkk yi day doon maanaam génnukaayu kàddu yooyu noonu te loolu daa am solo am na réew moo xam ne sax l'islam nañu acté woo ab coup d'état am fa keroog bañ jaaxlee coup d'état bi amagul ak na jaax mën naa fasal maanaam mën naa échec jàkk yi ñoo gaaw ubbi teg bandi alxuraan yu yéeme noonu ñooñu nag buñ tiitee lañ ëpp lu ñuy dem ci loolu di ca delloo waaye fii moom loolu toujours dafay am na koo xam ne nekk na ci dëkk bii di ci Sénégal ne bàyyi tabax na jàkka nga xam ne foofa ni ñu wutee dëkk yi ci des laa lay wax bandi alxuraan yi bi ñu ko tegee dëkk ba foofa fonctionnaire rek nag ak yooyu dañoo dajee maanaam dafa am daje daal dikk daal di ñaan daal ne alxuraan ji daal dañoo bëggoon ñu wàññi ko mu bañ a am ak yu demee ndax nangam ak nangam lépp fi ne da ngay xam ne kon bu njëkk jullit moom boo dee jàng ma xamaatul xar yi ci ma xama yu mujj yi sax da ngay gis jàkk ñu ñu melal ca Basta wala Kuufa wala dëkk yooyu nekkoon Iran da ngay gis borom xar yi dañ koy wax wane ne jàkk yi ëpp am riir ci guddi gi ci la bokk ba addina jullit dëgg jullit dawut seene moom ngeen jumaa di riir waxuma laa nag bañ demee ba fajar may nañ ko mu bañ a riir ngir bañ koo yàqalee na dawam ñu dem ba nga xam ne fajar xat na rek ngir bañ ma biddanti wala waaye jumaay sëñ Touba ak jumaay Touba nag loolu defe naa ne moom beneen waxtaan la yeesalu sëñ Touba ci lislaam ak rôle bi nga xam ne si ñu ngi koy suyee ba tey kon loolu lu am solo la moo tax ñu ko njëkk a topp nag ñoom it man may misaal ci sëñ bi rek sax waaye loolu ëpp na moom mën a seen na ko teg nee ñi ko topp rek liñ liggéey ci jàkk liñ fa juddi amul ku mel ni ñoom moo tax bañ ko yóbbee ca Gabon bañ koy di ko tuumaal ak yu demee noonu bokk na ci la sëñ Mbàkke bi so doon seede ne laa yaarifuuna siwa ghishyaani masjidihim aw darsi alwaaxihim wala xasfi bil jaradi ni ñi ko topp lu ñu ay ngànnaay ak bëgg dal ci tubaab bi ñu complot wala moom mu leen koy digal ndax ñett rek lañ xam mooy dem ñu njëkk a wax ci ñett yi mooy dem ci seen i jàkka doo ko lañ xam nee na murit booba lenn rek la xam mooy dem jàkk wala jàng seen i alliwoo te booba jàng alliwoo ci jàkk lañ ko daan defee nga xam ne lépp ci biir jàkk lay dugg wala bay yi la tax ñu koy def ci àll dong lañ ko mën a defee te la tax ñu koy def it mooy dundal lu lew rek ngir mën a toog sàmm sa mbot mën a doo ko sàmm sa diine kon jàkka tax ba tey moo tax sëñ Ibrahima Diop al-Mashari wax bay bu am solo moom ne ruhbaanu laylin masaabihu dalaani lahum fi subhi wal musyi adkaarun wa awraad nee na gaa yi topp sëñ Tuubaa ñu yar nee na ay labbe guddi lañ labbe guddi boo ko déggee labbe day dëkk ci jàkk église yoonu ñëw ci àddina nee na ñoom guddi gi nag noonu la ñu mel l'islam nag day bañ ko labbe wu ibtadahuha ma katabnaha alayhim illa ibtigaa ridwanillahi fama ra'awha haqqa ri'ayatiha l'islam dafa dikk boole ruux ak jism maanaam di jaamu yàlla lool waaye di liggéey lool ñaar yëpp la boole ak jism war ruux moo tax mu ne bu dee guddi gi daal moom nee na ay labbe dañu doon ca jàkka ya nee na ay lamp yu lëndëm lañu woon mooy comme mos a defal ba samp la fenn noonu mën a formé ci jàkk rek tax na yow fa nga def da ngay leeral foofu fépp moo tax mu ne guddi ngoon ak bëccëg ci leen rek la ñu nekk ay adkaar ak ay awraat te loolu lépp ci jàkk lañ koy defee ba tey yatluuna da'ban kitaaballahi summa lahum ila al masajidi tasdaadun fa tasdaadu nee na foo leen fekk ña ngay jàng alquranul karim nee na foo leen fekk ña ngay dengi dem ci jàkk jak dikk suba ak ngoon maa ngi koy wax léegi ci misaal kon loolu it lu ma ta xam la yeesal bi nga xam ne Sëñ Tuubaa fekkoon na fi lislaam yeesal ko fi ci bu dee njaareem nag nga xam ne moom fa la nekk lii moom dafa dem njaboot gi daal di xam na mu leen yore woon ñu taxawal waaye njaareem na mu fa dundee dëgg-dëgg jàkka ak lislaam kenn mënu koo misaal ña ko fekkee rek ñoo ko mën di nettali nga dégg ko ci bànd mu xaw laa te ñoom sax duñ ko mën a wax nam demee ndax nekkul ne loo xam man koo nettali nam demee dëgg-dëgg waaw li nga xamante ne si bu ñu leen wax fii dara tey ci langue am ko koy traduire ci beneen langue maanaam guu bi rawk bi moo du dikk maanaam bi rek mooy dikk moo tax ku fekkee loola rek boo ko nettalee da nga xam ne boo ko bindee ci téere mënoo ko lii de nam amee woon dëgg kon loolu lu am la waaye ci gàttal sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana wax na ne ginnaaw bi mu waxee ni ñu tege xeet gi demee noonu waaye njaareem daa mujj doon xadaara islamiya maanaam boo koy xool daal ak ni ñu koy nettalee dëkk yu yàgg yi ñu sosoon nga xamoon na booba amoon na ay junni at ay Bagdad al Qaahira nga xam ne ay ndaw la yu yàgg ñoo fa taxawoon ak Madinatu Rasul ci boppam sallallahu alayhi wa sallam
fa mu tolloon da ngay teg booba Njaaréem fa la ko sëñ Touba yóbbu te taxul dëkk bi moom ko sax maanaam waaye boo gisee li ma doon wax ci Touba li mu ràññi ko ci dëkk bii ci Sénégal yëpp moom it mu ràññi ko kilifa diine yi ci Sénégal yëpp mooy xam ne quartier bi am ci Njaaréem dañ ko féetee la woon nga xam ne titre foncier la kenn mënu ko moom pour moom da ko génn ne daal di dénkaane ne bu fi jógee nañ ko yóbbu Touba waat nañ gars yi dem Touba ñi mën a génn ñëpp mu yebal leen nañ dem Touba xaar ma ko sori sama jumaa ja tuuti bu àggee ñu fay julli si andi ndax bëggoon na nii fii mel nga xam ne mu benn dëkk lislaam bu ko mel bu ñu ko sàmmee muy continué du am benn dëkk lislaam bu koy mën a jot li mu bëggoon mooy mu bañ a def Njaaréem ndax Njaaréem boo fa demoon tey lim daan bañ lépp am na fa léegi ci biir dëkk ba doonte mën naa bañ a am ci biir lim moom am titre foncier waaye day am stade day am ay xaanaat yooyu noonu def yu bëree bëri da koy am yoo xamante ne si maanaam ñu def defukaay yu xaraam la lu mu ko moom ñu bu fa nekkoon bu bëggee def comme ni ko kilifa gi ñëpp di defee dañu nekk ci dëkk rek waaye bu ñu bëggee tane yenn yi ñu ne leen ah fii kat sañcu leen ko loolu taxoon ñu dikk Touba ngir jàkk di ko mën a liggéey di intaaj produire julli dëgg kon loolu yi lu ma taxam waaye am na xasida boo xam ne Cheikh Sidiya Baba maa ngi ko doon jiw léegi naan suñu jàggee li mu wax ne masjidu Cheikh jaamiul barakaati wa mahallul xayraati wa rahmaati mu ne jàkkee sëñ Touba ji day nee na lépp luy baraka barke nee na foofu mooy dajewukaay ba moo boole barke yi moom jàkkee sëñ Touba ji nee na wa mahallul xayraati lépp lu yiw yi fa la dajee mu ne tuxfaru sayyi'atu fiihi wa yuttaa zaa'iruhu mudaa'aful xasanaati ñi fay dem sax yàlla da leen di jéggal seen i ñaawteef ndax innal xasanaati yudhibna sayyi'aat ni ma ko waxee léegi jàkk moo doon làqutukaay bi nga xamante ne si bu nit ñi bëggee génn ci àddina te fekk ñoo ngi dund ba tey fa la ñu daw làqu fa ndax muy néew yàlla yi nit ñi nga xam ne boo génnee ñu yàq la dugal ci àddina ba nga fàttewaat yàlla ci jàkk lañ daan daw nee na nëbbutoo fa moo tax mu wax loolu nee na ña koy visité dafa dem day nee na seeni rafet nee na dañ koy ful mu ne ni'ma ma walladi yuridu xiyaaman ni'ma ma walladi yuridu xiyaaman aw uquufan wa ni'ma ma wal ufaati li ma doon wax ne jàkka mutaaddidul xadamaat la war a doon maanaam multi service la war a doon jàkk buñ dee julli di ko tëj suñ jullee ba noppi nag daal di génnaat des na moom la seex bi moom laay wax ci jàkkee sëñ Tuubaa nee na ab tàppoowukaay la boo xamante ne si nee na ku bëgg a taxaw di fa naafila bismillah nee na ku fa bëgg a i'tikaaf bismillah waaye nee na laajkat yi ñi leen di wooyee xaaralkat yi gis nga jàkka ba tey fa lañ daan séddalee asaka yi fa lañ daan dimbalee ak yama jiital yëpp ne amoon na loolu boo xamante ne si daana ko siyee moom jàkk sëñ Tuubaa bi ñu ko indi fii loolu xew ko fi booba sax jàkka boo ko gisee daanaka du ko tax a doon ay seng yu xaw a kii lay doon waaye booba moom jàkkaam mel na la pale ay année 1920 nangam kon loolu ma taxam la ba tey mu ne in yakun lis salaati lillahi baytan fa huwa baytun aydan li mahdi silaati nee na bu fekkente ne jàkka la doonoon cosaan moom ñu def ko ngir mu doon néegu bi yàlla li fay jullee de ah jàkka sëñ Tuubaa ji de weesu na lool nee na dem na ba doon jàkka yoo xamante ne si lépp loo xamante ne si ay xéwal la ak lu mën a doon nee na bari dafay bari ci anam yëpp yama doon junj rek ne moom lañ détaché mu génn ci jàkka ji nee na lépp mu ngi ci biir jàkkaam mu ne urifat lis salaati fiihi wuquutun wallati ghayruha min al awqaati nee na julli xam nañ ko ci biir jàkka jooju nee na lu dul julli xam nañ ko ci biir jàkka jooju ba tey ci li nga xamante ne si yu baax la dama ko doon lim ne léegi université yi ci la génne lépp loo gis rek ci la génne loolu jëf ma koy baamal waxoon naa ko léegi mu ne yuqbilu naasu naxwahu bi qulubin jamaat bayna niyatin ashtaati nee na nit ñi dañuy dëgmal jëm ci jàkkay sëñ Tuubaa nee na ànd ak ay xol yoo xamante ne si nee na dafa boole ay nit yéen yu teqalikoo loolu mooy jàkk dëgg rôle bi mu war a suyee bu ko dee suyee nekkul ne koo gis mu jëm fa rek boo ne ko looy wute ci jàkk ne mu ne la damay julli ji déedéet danaan la damay julli ji wala damay jàngi wala damay nangam yooyu ma wax rek yama jiital yëpp daan deesees na ko def ci jàkk sëñ Tuubaa delloo si woon na njaariñ loolu moo tax beneen waykat ne lahu masjidun ma in tazalu tara bihil muridina bil askari laylan lahum zajal li ma doon wax léegi am na jàkka yoo xam ne nee na doo dañ mukk di gis murid yi nee na ñi fay tudd yàlla moo xam guddi la ak di fa mel na kuy sax maanaam ni picc di def nee na dañ ko fi def ba tey kon loolu bokk na ci li nga xamante ni si mënees na ko jaw ak lu mel ne jumaay Tuubaa ak yu demee noonu jumaay Tuubaa moom xanaa ne xaju fi ndax jumaay Njaaréem ci boppam rek te moom boppam la jumaay Njaaréem ak tabax ak lam ca la rek ak li ko jàkka jaral nag ni ñu defoon ba nga xamante ne si ci jamonoom nga xam ne boobu ku am ab junni rek mënees na laa jàkk ab millionnaire te moom fekkoon na ba dajale ci jamono jooju juróomi million te lépp néew bi yàlla kese tax waaye du ay kër yu dëkk wala yu demee noonu loolu it seetlu nañ ko ci moom kon ba tey moo tax mu dénkaan loolu dañ koy tëb jumaay Tuubaa moo ci toppal waaye dañ koy tëb ndax mel na ne waxtu bi ngi gën di gàtt ak li ci ay xalifaam dajek mi demee noonu ak jàkk ji li mu réalisé jumaa ji li mu réalisé nga xamante ne si maa ngi ko doon junj léegi yooyu yëpp xañ ne dañ koy tëj ndax mel na ne waxtu bi jot na day mel ne waxtu bi jot na
waaye xaj na bala ngaa xamaat it sëñ Tuubaa jumaay Njaaréem bi rôle bi nga xamante ne si daana ko joué xaw ni ma ko doon waxee léegi ñi nga xam ne ñoo doon melal jàkkaam nga bàyyi ko xel ba tey te loolu lu am solo la ndax Muxaddamatul Xidma lii ñuy liggéey defe naa ne day mel ne foofu lañ ko copier rek donte nag loolu xewe woon na demoon nañ ba ku koy def sax jumaa yi ñi fi ndogo wala ñu fi def yeneen activité dañuy teg ne ñii ndax nit ñi fàtte woon nañ ko wax dëgg yàlla léegi la dellu léegi la gën a dellu si bañ koy def ci jumaa yu mag yi ci dëkk bi yëpp ak yi sëñ bi def yëpp ak yi waa këram yi def yëpp waaye boo seetee lii nii ñuy def ma waa idul wax na nii ñuy def ci jumaa yi moom moo ko fi indi ci Sénégal bii dafa am ko jox sëñ Siré Lo xam nañ ko moom la sëñ Tuubaa daloon ci juróomi fan ci weeru koor bi fële ca Sanoos bi mu fi jógee nag match bi ko sëñ Mbàkke Buso defal di ko jooy nga xam ne moom lay tàgg kon jublu wax ci sëñ Siré Lo ci boppam waaye dafa am loolu ñu ko sëñ Tuubaa doon Siré Lo ci jumaay Njaaréem bala nga xam jumaa nag ana ban loolu la doon joué ci jamonoy sëñ Tuubaa faw nga diglu ñi ko sëñ Mbàkke Buso doon jooyee ndax ñu doon liggéey ci jàkk gis nga bi mu ne sir man tazakka wa'tala bil ilmi wal adabi al kathir man lil masajidi wa sufuuf fi wa sixaayati fi lfutuur wal baabi fi fatxin wa fi galgin wa israari lmuniir ihin wa lil attaari fi iraadiha adadan kathir daanaka foofu bay yooyu rek mën naa cee yem waaye ku ko dégg xam jàkka ban rôle la daan suyee jamono sëñ Tuubaa ak jàkka Njaaréem ban rôle la daan suyee li mu wax mooy maanaam day jooy koo xamante ne si lépp amoon ci ab xam-xam ne yu baree bare la ma amoon ci xam-xam ay adab lu baree bari la ba tey daat koy jooyal jumaay Njaaréem ne jumaay Njaaréem ñàkk na ku rëy rëy waaye sàppee jumaay Njaaréem ñàkk na ku rëy rëy kon moom tabax doon ay jàkk rek buñ dikkee sàppe yi mel na sàppe yoo xam ne si ku leen xool duñ sësoo ak yooyu ñu xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gaa yu baax yëpp buñu leen julli imam bi balaa wax allahu akbar bu njëqaamee bu taxawee dana geestu xool sàppe yi ba xam tolloo na ngi demee def naan sëñ imam juñu ne léegi ne daay bi ci loolu lañ sukkandiku kon loolu bu boobaa da nga xam ne loolu cosaan la ci yoonu moo loolu te sëñ Tuubaa moo ko fi indi woon waaye nag li ma ci gën a ñor sax nga xam ne moom dañoo toll ci waxtoom fi mu ne nii ndax nekkuñ ci biiru julli mooy biir koor lim ne man lil masaajidi wa sufuuf fi wa sixaayati fil futuur waaye nag nee na nandal nit ñi ay ñam ay naan yu neex te xéwali lool ci waxtu koor ana kan moo koy defati loolu loo ciy dégg mooy jàkkee sëñ Tuubaa kon lii ngeen di def ñoom ñoo ko jëkk a tàmbali ci Njaaréem loolu nag masi su dégg ci Sénégal jàkk joo xam ne dañ ko fay def booba ndax koom-koom sax dafa demee wutoon noonu jumaa ju chéré noonu it dafa demee wutoon noonu jumaa ju mënoon a habilité làq lu toll noonu ci ay activités yu jëm ci diine dafa amutoon booba li gis nga wasi xaayat yi mooy ak wal futuur mooy dox defe naa ne loolu rek moom lañ indi fii kon suñuy dégg tey ñu ne jumaay sëñ Tuubaa ca Tuubaa bitse ba koor Ramadan jàll na ci at yu yàgg yi te xam naa dolli ko bu baax ñu naan mën na ay 5 millions ak yu demee noonu da ngay xam loolu li nga xam ne sëñ Tuubaa joué na ko bu baax a baax kon nag waxtu wi jeex na waaye waxtaan wi jeexul waaye insha allahu taala des na def moo xam ne xëy na dana gën a tasaaroo ba ñeneen mën koo jàng ak yu demee noonu insha allahu taala kon dañ ko jéem a tëjee foofu daal di ubbee fi ñu tàmbalee woon muy santaat ñaanal sëriñ bi nga xam ne mooy li fii fépp muy sëñ Muntaxa yàlla yàggal ko fi yàggal fi njaboot yëpp dimbali day ba li ñuy sàkk ak li ñuy dox jëm ci yëpp seen i affaire yàlla defal leen ko jërë ngeen jëf ñoo ngi sant bu baax a baax tey jégalu ci baax a gos nañu ci mbaax yàlla la lépp loo xam ne nag duñ na ci jàppe ko suñu ñàkk xam-xam ak ñu def noonu suñu mànk ñu ngi sant bu baax a baax tey gërëmaat asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërëjëf sëriñ Seexuna Buso wax dëgg yàlla waxtaan wi kawe na njort lool liñ ci doon séntu ba tax ñu tàmm la gis na ci kaw suñu jot leeral na bu baax solo soo xam ne jàkk am na ko doy na sëkk rek yàlla féetewoo bi ñu ko féetewoo te moom lépp waaye nee na innal masaajida lillaah la ci tegewaat tam julli ku ne xam ne mooy ñaari ponk lislaam te itam li ëpp solo ci ponk lislaam mooy julli waaye ku wax julli nag da nga tudd jàkka ca foo ko mën a defe nga defe ko ci jàkka moo gënal yàlla kon loolu solo la ci tege mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu fonk woon jàkka doy na ci sax ba mu gàddaayee ànd ak saxaaba yi dama Madina Munawwara bokk na ci lan njëkk yitte woo taxawal mooy taxawal jàkka nekk noonu saxaaba yi wax nga tam fonk bi mu fonkoon jàkka waaye wax nga itam loolu boo nga xam ne wala boo jàkka taxawaay bi mu doon am yëmutoon rek ci julli dem waaye nekk doonoon na barabu formation boo xam dañ fa doon tàggat ay imam di fa tàggat ay wootekat waaye daa fa tàggatam ay borom xam-xam yu mag kon daara ju mag la woon ba bari na ay université yu mag yu ñu tudd moo xam ci Égypte moo xam ca fële ci Tunis la moo xam ci yeneen dëkk ku ne xam na ne
université yu mag yooyu fa nekk ñu daan fa jàngale cosaan sax lañ ko daa def waaye mujj na borom xam-xam ya fay jógee ku ne xam ne ne ay borom xam-xam yu mag lañ wax mën naa ni sax ñoo formé ñi nga xam ne ay doctorat la ñu am maanaam ay diplôme la ñu am te ñoom ñi leen formé amuñu woon diplôme ndax seeni téere lañ doon jàng ci ay fànn yu wuute te ñoom ña ko def téere yooyu amuñu woon benn diplôme waaye ñoom rawoon nañ sax diplôme yooyu te ci jàkkal lañ leen formé woon waaye ñoom ci jàkka lañ doon formé kon daara ju mag la woon. wax nga tam ne jàkka doon na barab boo xam barabu social la woon maanaam fi ñu doon defere ay diggante la ndax doy na sëkk li misaal mu jege rek li tax ñu gën a taamu ñu jullee ci jàkka ki ngay bokkal di julli ci jàkka ji ñaare boo toogee benn fan wala ab diir gisoo ko da nga ko laajte bu ko defee da nga xam ci lu mu nekk bu dee mbégte la nga dem ndokkeel ko waaye bu dee tam aw naqar la itam nga dem bokk koog moom te aw naqar nag boo ko bokk deesoo ànd koog say bokk julli day gën a woyof kon ni ñu doon dimbalee ci wàllu suñuy diggante mu gën a rafet ci la bokk waaye ci lañ daa defaree tam ay diggante dafa jubale tam ay mbokk yoo xam ne xëy na ak réeroo am na seen diggante daan nañ ko defar ci jàkka waaye itam ci lañ doon takk itam ab diggante muy di ñaari way dencante ñaare ba léegi sax gis nga ne taamu nañ di ko defe ci jàkka te ku ne xam ne ne ab fasut diggante ñaari way dencante li ñu wax ak njaboot li ñu wax ak kër te loolu mooy jur ab dëkk mooy jur am réew mooy jur aw askan loolu ci jàkka lañ koy def kon jàkka mooy li nga xam moo ko lan foofu la ñu ko tàmbalee waaye li ci tegee itam mooy wax nga tam ci jàkka fi lañ doon diisoo di fi waxtaan suñuy diggante di waxtaan ci wàllu réew mi di waxtaan ci wàllu bu fekkee ne politique moom day su ko tudd ndax ñaawaay gox ñaawal nañ ko jamono ji waaye bu ñu ko fekkee baat bi mooy yoon wu ñu jaar ngir mën a defar am réew mën a defar aw askan ci seen wàllu adduna rawatina seen wàllu alaaxira bu dee loolu mooy firi politique su boobaa ci jàkk ji lañ ko daa def ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo doon imaamu jumaa ji waaye itam moo doon itam jiitu réew mi moo doon itam ki daa jiite itam xare bi kon moo doonoon wàllu jiitu réew bu ñu ko dee tuddee noonu ëpp na ko sax waaye rôle bi muy suyee wala taxawaayu jiitu réew moom yonent bi moo ko daa taxawee te lépp ci jàkk ji la ko daa lijjantee jàkk sax fa lañ daa fole di fa fondee jàkk mën nañu wax ne ñu tuddee assemblée tey ji assemblée nationale ci réewum julli dëgg-dëgg te ba muy am ci jamono saxaaba yi jàkk ji moo ko doonoon jàkk fi lañ doon ci wàllu économique fi lañ ko doon lijjantee ndax wàllu asaka yi suñu seexu naa tudd ko ci biir jàkk ji lañu ko doon dajalee fi lañ ko doon lijjantee wàllu lii tax diine ji gën a jëm kanam ci jàkk ji lañ ko doon lijjantee ndax moo ko tax a jóg waaye wàllu suñu àdduna itam lii tax bu gën a jëm kanam tam ci biir jàkk ji lañ ko doon lijjantee waaye tamit wax nga suñu seexu naa ne ba ci ñu baax ñi ñun ñëpp ñu yitte woon jàkk lañ fu ñu mësaan a dem seen daluwaay jàkk la doon noonu ndax jàkk sax mooy daluwaay suñu borom tabaaraka wa taala ak xolub jullit waaye ñu baax ñi fu mësaan a dem jàkk la ñu dal bu demee ci jàkk ji fa la ñuy lijjantee seen woote boobu fa lay jollee leer gi fa lay jollee ba tasaaroo ci gàttal ci tënk ba ci Seexul Xadim radiyallahu anhu wax nga diggam ak jàkka gis nga ñaan googu mu ñaan nga këram yëpp ñaan na mu doon jàkka waaye tam wax nga itam ni ñu tabaxee jàkka ji ba yu bëree bëri réew yi la fa xëccoo di am ak it na ko buuri àdduna yi doon yitteewoo di ko yilif ba leen di wax sax seen wàllu xutba ak seen wàllu tomb seen wàllu itam jumaay Tuubaa moom mucc na ci ak yi aju ci moom ndax ku la mënal sañal la Serigne Touba waxoon ñun nag kenn mënul leen dara ñoom njaboot Serigne Touba moo tax kenn sañul leen dara ku ëmb sa sànqal ëmb sa keer sa ñoom kenn ëmbul seen sànqal moo tax kenn ëmbul seen keer sa ku dul yàlla suñu borom kon nag ci tënk li moo doon waxtaan wi kon wax nga ne daal jàkka ak diggam ak Seexul Xadim moom moo doon léppam moo doon taxawaay bi moo doon jàkka ji ba fu ne jumaa ji tam gis nga daara ji fi nekk génn ne borom xam-xam yu bari kon incha allah ñu lay sant baax dina gërëm subaak jàmm taxawaay bi danañ ci ñëw ci subaak jàmm waxtaan wi tomb bi mi ngi doon projet wàllu yar ci boppam ci wàllu ci yoonu murit ak yoon bi nga xam ne ci ne mën a jaar ngir gën koo yokk ngir gën koo dooleel loolu moo doon waxtaanu suba insha allahu suba ci ajjuma ji di ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor ki nga xam moo koy def na mooy docteur Abdou Lahad Lo muy tàmbali ci waxtu 17h yu tegal ci fanweeri minute 17h30 ba waxtu yi insha allah bu ko defee kon ñi ngi sant ñëpp di sant boole ñi nga xam ne ñooy wàllu presse bi ñi nga xam ne rajo yeeg télé yeeg site internet yeeg yëpp waaye rawatina rajo bi nga xam ne wala boog jumtukaay bi nga xam moo nekk ci aju ci jumaay Touba muy GMT TV nga xam ne ab télévision la boo xam ne day dox ci biir internet bi ak itam projet télé bi nga xam ne ñu ñaan yàlla def ci tawfeex muy MK TV moom itam ci jumaay ci Moukhaddamatoul Khidma la aju ci jumaay Touba lépp rek di doxal rek ak itam di yokk ak itam yaatal njàngaleem Cheikhul Khadim kon jërë ngeen jëf ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu